bismillah wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkatu li unib allahuma salli wa sallim wa barik ala nabina muhammad wa ala alihi wa man wala mbokk yi ñu ngi leen di nuyu jamaatul islah bayna nas di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi subhanahu wa taala ne am jàmm yàlla nañu ko defal waaye yàlla na dooleel képp foo xam ne jullit ma nga fa rawatina Iran ci guddi yi toll nii jàmbaar lañ de wax dëgg yàlla lii de bu dakkul moom dana baax lool waaw démb de moom panaan bi moom mujj naa neex de cëtt laylatu sawda lil mujrimin Iran de tax na waa Israël fanaan démb ci guddi gu lëndëm te naqari lool te metti lool nag c'est la première fois ci histoire Iran rey njiit lu mag lii ci Israël ki jiite woon base militaire marine Iran faat na ko de waaw dernière attaque bi de moom lañ visé na ko rël waaw mbaju kanam boroom a koy fajal boppam li fi moom amul simlaaka saala li fi du ay làkk du ay kàll du ay nangam du ay kàll waaw nii rek Israël mujj dem bu fanaan ci métit boo xam ne kenn su ko gis bâtiment ya surtout fa nga xam ne fa la ministère yi nekk lépp la Iran rajaxe démb xale yi doon jooy di yuuxoo ko daw fu ñu jëm du Gaza de biir Tel Aviv la ak Jérusalem boo demee ne fi nga xam ne moom mooy fi nga xam ne moom la nangu ci Palestine côté Yafa foofu moom pour li fa xewoon moom tsunami psychologique la tsunami yéen ngi fàttali ko tsunami la xewoon ci Thaïlande géej gi di génnee ci biir ndox mi di fekk doomu aadama yi den sànni démb loolu moo am tsunami psychologique la xamuñu fu ñu jëm làpp yi ci place maladie yi fu ne Iran di ko ci def loo xamante ni tey joo xamante ni Israël ñàkk jàmm te loolu war a am nag te loolu war continuer te loolu waru dakk am réew taxaw di wut bombe nucléaire nga ne menace la ci ñun teew tout le temps yaa ngi rey xale di rey jigéen ku la neex bombardé ku la neex gaañ adduna bi yëpp di seetaan lii faale woo droit international faale woo convention onusienne ratifié woo dara loolu neex ñi mën koo jalgate gaw benn peuple ay xale ki jigéen amuñu fu ñu jëm amuñu fu ñu def lii na nga ciy yokk fekk mel ni réew mu souverain nga ne na nga visé seeni nit dóor leen lan teg ko ci maa tey bul ma ne Amérique mooy bopp bi mooy génn occidentaux yi ñooy bopp bi ñooy génn loolu moom c'est évident yooyu moom tàyyi nañ di ci wax nañ ci ba sonn ce qui est important daal mooy lu mel ni continuer moo tax njiit la nekk Iran Ali Khamenei xafisahullah wa daama yàlla ko fi yàlla yàggal te wéral ko ay wax la woon Israël naan dañ koy bañ a rey mais dañuy woon waa Iran ay waa Israël daal ñoom daal dañoo samp yàlla daal ci kaw suuf dañ ko doon bañ a rey li ci teg naan Iran yi menace la foog ñu teg ko ci yoon démb mujj naa metti lool ci kaw ñi nga xamante ne moom mooy waa Israël guddi gu métti lañ fanaan démb laylatu xaasiya la seddul démb ci ñoom dégg naa ñu naan ay juróom ñu dee fukk yi dee bâtiment yi ma gis fii ñu fa nekko jëpp dee nañ ñëpp dee nañ di ñaan Iran mu bañ a teggi tànkam benn yoon te xam ne xeex bi du ci wéet ndax ñi contre système Amérique bëri na yàlla xam ne Russie dina ñëw ci wetam yàlla xam ne Chine Corée du Nord ba ci Turquie ñëpp dinañ ñëw ci wetam yàlla xam na ko te bu continuer fii intensifier ses combats wax na nag wax ju neex nee na mboolem région yi nga xam ne ñu ngi servir Amérique nekk ci wetam dina dal seen kaw ça c'est très bien guerre la waajtaay bu yàgg la rek waaye lii te it nag nii ngeen ko defee ànd naa ci ndax boo leen tëboon rek dal ci kaw Israël ñu lan la ñuy wax ONU groupe bu naa fekk boobule taxaw naa ca nañ ko def nañ defoon Irak nañ def naa adduna bi la son ñu def benn guerre coalition jëmale ci moom waaye fi mu toll dañ laa tooñ comme dañ laa tooñ ne bul tegg sa tànk Israël mënul ci yow dara réew mu mag nga puissance la am nga les moyens am nga mën-mën bi
rajaxe ko rajax la ma di ñaa doon wax rajax ko rajax loolu mooy dëgg tendeefal yi di seddal bu ñëwaatee musiba la de ñoom kenn du tendeefal ci ñoom kenn du seddal bañ na ba réunion sax amuñu temps wu toog nii di réunion comme ni ko gars yi defee fii may ma ndox may ma ci gerte caaf may ma ci ataaya bi gars yi bu ñuy daayira sax dañuy laaj gerte caaf te ñoo bëgg a téye àdduna bi juif yi amuñu boobu temps ñoom réunion debout la ñuy def 10 minutes lay def ay waxal taf jóg la ñuy def mais suñu mbokk jullit ñi moom yàlla doolu sutura fu gerte gi toll fu ataaya bi toll fu caaf bi toll te leen ñoo bëgg a téye àdduna bi c'est dommage ça c'est dommage àdduna bi kenn du ko téye noonu àdduna bi dépassé na loolu na jullit ñi yeewu 2 milliards et quelque nañu yeewu alquran moo ñu njëkk a yeex lan tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum mais lii doy na wallahi Amérique du bëgg monde musulman wallahi Israël duñu bëgg occidentaux yi France ak fi bëgguñu te duñu mës a bëgg te xalaatu ñoo bëgg ba ilaa yawmi diin kon jullit ñi ñoom lañu gën a farlu am fulla am fayda nekk ay état fort jàppante ci seen biir bennoo bàyyi xeexoo bi li ñu tàddeel yëpp chiite sunnite nitu tarixa wahabis acc maa ngi dégg dem benn waaye mu def benn article boo xam ne article bu ni soofee ñàkke noonu fayda daan ne juif yi ay menace lañ ci kaw suuf waaye Iran bu jekkoo menace la ci monde musulman te nee na moom ab sunni la regarde-moi ça nga xool pensé xalaat yi toll nii ñu jëm fan lañu jëm ci xalaat bi fan lañu jëm jullit tey jullit mooy noonam innamal mu'minuuna ixwa ñu ne ko déedéet yàlla ñu soxluñu loolu jullit bu ñu jàkkaloo suñu noonu la balaa jullit ñee kontaan xaritu réew bi yéefar ngeen jàpp ne mos yàggul dara ñu yëkkati lu toll 4 milliards jox ko Donald Trump ne ko dama jëndee ko ngànnaay jox Israël mu rey doomi palestinien ngeen jàpp ne loolu war naa mën a sedd ci jullit ñi du sedd ko kenn xalaat du sedd Palestine lii muy daj fekk mu ngi koy daj monde musulman fenn du sedd billahi fenn du sedd faw monde musulman joxante loxo ku jàpp nag Israël la bu pare woon ci Iran da ngeen noppalu xamu leen li xew Égypte préparé leen seen bopp da ngeen préparé mieux seen bopp gis ngeen fa ngeen Camp David signature bi ngeen defoon ba Anwar Sadat defoon ñu jóge Sanaay gis nga bañ fay jóge gis ngeen ni ñu doon def di jël ëkku tàndarma yi di gor garab yi di yàq jardin yi di yàq bâtiment yi Sanaay boobu ba léegi tuuru Sina boobu Moussa taxawoon moom lañ gën a gëm ne sax moom lañ moom ci Palestine ku jàpp nag sii nag ñu ngi koy raayal muy benn di menacer ay mbokk jullitam waaye xamoo li xew balaa ngaa xam li xew nii ñu def Iran bis bu ñu la koy def billahi day gën a pire sax ndax ñoom dañ lay annexé totalement ndax ñoom gisuñu leen tey dugg foofu Jordan mi taxaw fi naan sama ndox mi kenn du fa jaar sama géej gi kenn du fa jaar sama naan kenn du fa jaar Jordan yi xamagul li xew ngàcce nga la ma si waaw sa avion yaa ngi jàll normal di jaar ci sa jaww dem ndax tamit aussi tamit sa jaww tamit la gaa yi jaar dem ci Iran waaye amoo benn moyen nag boo leen mën a wàccee Irak teeyal ci yëf yi nga dal te nga maandu te nga bañ a servir benn yoon waa Israël te xam ne yëf yi boo leen jàppee ne guerre bu yomb la xamuleen li xew mën na ëppi loxo bu baax a baax ndax Israël du baax koo xam Israël xam seen nature duñu bàyyi te bëgguñu defet te bëgguñu gàcc te démb Iran fanaan na leen ci gàcc aywa ku bëgg lépp lu leer nag ci détail en espèce lépp da ngay dem Al Aqsa TV foofu lañ koy leeralee nag wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf ñu ngeen doon jàmm yàlla dimbali Iran dimbali alamul islam bu leen fàtte Palestine démb Israël jot na fa tiire waaye nag ci ñu doon jël ndimbal la waaye y a pas de mort waaye tiire na fa ndax dañoo paniqué démb jot na tiire ci biir Palestine waaye nag dañoo paniqué ndax leen Iran doon woon te loolu war a dëkk waaye daal mbokk yi photo bii ma affiché ni punkal mi ñu nërmel am naa ci lu ma neex lool gis ngeen sama baat bi deewee démb xol bu jeex takk sëñ bi daanaka man xale bi daf maa yar
82 ba léegi waaye génne ko ci samay at addi bi dafa maa yàpp sama génn wàll bi yëpp daf cee dem yàlla xam na ko yàlla xam na ko démb dama gis lu ma mësul gis sama àddina lu ma mësul woon foog lu ma mësul woon xalaat c'était un choc la woon choc démb ci xol lañ ma jëm c'était insupportable pop moo tax maa ngi ñaan waa groupe bi ñu may bàyyi xel ma toll ci situation boobu sinon man bala ci ba àdduna bi tukki du dara ci man parce que yow yaa toll ci niveau bu man beneen niveau ci laa toll ci beneen level man dama gëm ne Israël dañ ko war a effacer ci kaw suuf kon wuru am sa temps fa di def ay yi ñuy justifier ak ay Amérique la ànd loolu xam nañ ko ça se voit loolu dootul wax fii dara dootu fi wax al kufru milla waahida mooy wax kéefir gi benn la képp kuy jul jóge ci sa bopp amul leneen ba ci ñun ñii activistes yi di wax nii nañu gën a bàyyi xel suñu bopp nit ku nekk xam ne boo ci dee dañ koy dee shahiidan lillahi bul ci sax jéem a xaar sa say dund ak yooyu am loolu la nit ki di gëm ci xolam loolu lay yëg bu mu gëm leneen yal na yàlla dooleel Iran yal na yàlla kattanal leen yal na yàlla jàppale leen li faatu ci ñoom yàlla moo tuddoon seen faatu ay shuhada lañ Sulay mi faatu muy ki jiite woon kii bi chef d'état-major armée bi jàlloore yi gën a rëy ci kaw suuf def na ko waaye bu ñu xoolee suñu jàmbaar ji Hassan Nasrallah ak ñu mel ni ñoom dañu xam ne rek lii la suñu borom dogal ñu ànd ci yal na yàlla jéggal ñu faat te yërëm leen te yal na yàlla sàmm Ali Khamenei waaye yal na yàlla kattanal Palestine yal na yàlla génnee leen ci seen xat-xat ak jafe-jafe bu leen fàttee mukk di leen ñaanal di leen dooleel ci seeni kàddu ak seeni jëf Palestine mbokk yi dafa génn ci guuta gi ko Israël teg gaw ko amuñu ñu lekk amuñu lu ñu naan mënuñoo faju mënuñoo dem mënuñoo dikk ñëpp wan leen ginnaaw loolu dafay war a jeex ci kaw suuf loolu tooñ la te tooñ du ko gën a màgg te wallahi bés dina ñëw lii teggeeku te yàlla nañ ko yàlla def jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi na ngeen jàpp ne démb lu ëpp téeméer ak juróom fukk ci ay cible maanaam foo xam ne war nañ faa dóor ci Iran ci Israël Iran dóor na fa téeméeri béréb ak juróom fukk yoo xam ne béréb yu am solo la ci Israël démb Iran dóor na fa base yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci wàllu jawwu Israël bi ak avion de guerre yi nga xam dafa am F-35 ak F-16 ak F-15 lépp Iran rajaxe na ko démb rajaxe na ko bu baax rajax sax moo am démb de waaw Iran nag démb sibir na lu toll juróom-benn fukk ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci ay civil ci song bi ko Israël song rawatina ci complexe Jamran bi nga xam dañ ko dëkke foofu ci Tahran am na ci ñaar fukki xale yoo xamante ni ñu ngi ci nekk ci biir nekk ay victimes am na ay yenn jëmm yoo xam ne génne nañ leen ci biir suuf ñoom it aussi tam ñu ngi ci ay opération ak ñeneen ba léegi daal ñu ngi def opération yi pour déguerpissement pour génne ñi nga xam ne ñu ngi ci biir suuf si lu mat fanweeri néew ak juróom-ñett génnee nañu leen bu leen jàpp ne Israël dafa teggi loxoom ci Palestine de démb ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay doomi Palestine ñàkk nañ seen bakken Israël tey la ko def sax tey ci fajar bi yegg si na ci hôpitalu Gaza yi bi ñu ko wëree comme ni ñu daan wëree fii hôpitalu corona yi hôpitalu Gaza yi tey fekk nañ fa ñaar fukki bakkan ak juróom-ñaar yu tëdd Israël moom moo xëy bombardé ci fajar bi am na ci ñoo xamante ni fukk ak nit ak benn ñoo xamante ni tey dañ demoon rek doon wuti ndimbal agence presse bu Israël bu Iran agence presse bu Iran mu ngi wax benn song bu Israël defoon bu yees quoi bu mu defaat Iran nga xam ne mën nañ ne mu ngi doog visé béréb yi nga xam ne fa la pétrole bi nekk côté Tabriz ci loolu nag kër yéenekaay yi nekk fële ci Israël ñoom dañ doon natt yoo nan la Iran nekkee danger ak nan la nekkee menace nañ bu ñu xoolee ne bu ñu sukkandikoo ne ci xibaar yi nga xam ne moo mujj génn ak xayma yi ñu mujj def ci niveau bi gën a kawe ñu ngi xamal ñëpp ne leen menace stratégique bi Iran nekk ci gox boobu mine de rien ne Iran làkk na ci wàllu ay missile yu yegg ci 50,000 missiles yoo xamante ni missiles yoo xam ne fu mu ko tàll daf koy yegg yëpp mën naa dóor Israël bokk na ci Tel Aviv bu leen neexee ñu yàqu Dimona ak Haïfa ak ay base militaire yi gën a principal foofu ci Israël ñoom nañ ba léegi missile balistique yooyu
ak ay missile Karajan yooyu yenn yi dafa am doole goo xamante ni fu sori la nekk ci Iran te aussi tey bu ñuy ñëw dañuy mel ni ay vagues yu ndaw mais balaa yàgg rek ci mën nañu def benn menace boo xam ne kenn su ko gis ba tax ne dafa am kàttan dafa am doole moo tax ne ñoom seen front interne civil bi foofu ñu gën a jóg ak seen yi nga xam mooy organisation de sécurité yi pour état Israël ñu ngi sàkku ci ñëpp ne nañ ñu moytandiku te bàyyi xel te jéem a seet fu ñu jëm loolu Israël moo ko wax. camp militaire bi day waa Iran dóor nañ fa missile Karbaax moom mooy siège u direction armée israélienne dóor nañ fa de wallaay dóor nañ fa de waaw dóor nañ fa de moom daal nañ fexe ba am fu dépôt armée yi nekk ñu dóor mu tàkk dëkk bépp bokk di tàkk lépp di say Yaman Hamas Hezbollah mënoon ngeen cee yeewu ñëw bokk ci xeex bi parce que benn noonu ngeen am ñëpp sëkkatoo ko effacé ko ci kaw suuf ñu jeex tàkk ngeen nag mooy premier pays dans le monde moom Iran boo xam ne dafa daaneel xeetu avion yi S-35 Safir yi nga xam buy naaw comme picc boo séenee benn balaa ngaa xool beneen ñëw mooy ñu ko dóoree c'est la première fois dans le monde histoire avion yi nga xam ne États-Unis leen du ko jaay ku dul Israël muy F-35 Safir yi c'est la première fois gis koo battre mu àgg suuf naa moo ko defagum tëyi mu yegg suuf yaakaar naa dóor na ci ñaar dañu daal daa indi sax Abdul Aziz Mbuub li ngay wax neex na ma xaybar ma tegal la ci mooy dañ ko am daa mooy mu àndal nag xaybar yaa yahud jaysh Muhammad sawfa yaud xaybar yaa yahud jaysh Muhammad sawfa yaud moom la booy intifada yi doon woyal israélien ñuy daw ndeysaan directeur centre des études stratégiques et relations internationales Amir Moussawi ma ngay wax ci journal bi di Al Mayadin ne benn ci ay missile Iran atteindre na centre de recherche nucléaire bu Israël loolu la ki ñu nommé directeur centre des études stratégiques et relations internationales mudir markazu dirasat stratégiyyah wal alaqat ad-dawliyya Amir Moussawi قال في الميادين أخذوا الصواريخ إيرانية أصاب كل الأبحاث النووية في تل أبيب donc mu ngi noonu xibaar boobu nag bu wér la que ne ñoom vraiment ils sont déterminés franchement fii tamit xibaar bu am solo la des forces spéciales ci arme iranienne jot nañu téye benn avion Israël ginnaaw ban ko daanele effectivement mu ngi leen suñu koy lakk noonu kon jàpp leen benn quwwatu xaasa fil jayshi irani alqat alqabd ala tayaari israili baada isqaati tairati kon jàpp leen ne benn pilote teg nañ ko loxo bi pilote mais kii doon dawal avion bi ginnaaw ba ñu daanelee ci yoom teg nañ ko loxo loolu mooy li wër lii nag benn responsable Iran moo ko wax nee na Israël badaat tursilu talabat gayra abra duwal tutalibna bi waqfi darabatina nee na Israël mu ngi envoyé ay émissaire ay yónnee ay bataaxal ci yeneen réew yi pour ñu mën a arrêté suñuy dóor ngeen jàpp ni lii lépp Israël ñi mel na ko man gëm naa ni Israël mënewul ñaar te loolu ñu bëri xamuñu Israël bu doon Égypte ak Pakistan wàcce avion mu daanu Israël mënewu ko yàlla xam na mënewu ko Israël mënewu ko mën na def li ñuy wax kocc daw muy bett la dégg naa suma frère Baye Mbaara di wax ni ay territoire Liban yooyu yëpp bu fa taxawee non non Israël mënul loolu Israël bu ko mënoon démb kenn du ko song du Liban du Syrie du fenn fu avion Iran di fa jóge mën koo kale Israël histoire Israël mos ta daaneel avion amul benn guerre bu mos a daaneel avion ci histoire Israël Israël géographiquement yi mu mën bëriwul dafa banku Israël dina daaneel avion sa mu tàkk ci ay nitam il faut la ñu koy étudier tamit stratégie Israël fi mu toll nii lii la mosu woon foog nit ñi koy tiim ko largué ay bombe loolu bu yàggee benn bu dem négocier wala ñu am problème mais largue bombe Israël histoire mos ta daaneel avion mukk li mu mën na mooy boo sànnee missile même sax missile plastique yi c'est dañoo dal boo sànnee missile yi dina ko jéem a kale mais Israël bu daaneel avion wunu nag daaneel avion du matériel bu yomb sax nag loolu Égypte ak Pakistan am nañ ci lu bare bari mais ñu bëri amuñu ko mbaa ñu bëri foogee wuñ ko yàlla nëbb ko na ko seen xel ndax mosuñoo jàpp ne am na ku leen tiim den di bombardé ndax seen xeex yëpp amul loolu incha allah
mbokk yi ay xibaar la yu wàcc ci bëccëg gi xibaar yu am solo la am na lu ci soxal lu bari Iran bokk na ci atraadu muxaabarat iranien li shahinati uxra tabiatu li Mossad am na beneen camion boo xam ne ci Mossad la bokk danañ lal ay plan pour mu mën a am ay avion yu départ yoo xam duñu am sax ku leen di dawal pour dem Tahran maa ngi capitale Iran kooku dogaale na ko waa Iran. Israël fàttaliku leen ne dafa bëggoon day viser société bi ñu tuddee Zakros ay oto lay jaay ak ay oto lay defar ak Bayern beneen bi mooy Maarif benn këru yéen kaay la bu nekk Israël nee na mboolem avion civil yi ñu am te ñu nekkoon ci société bi nga xamante ni wàllu jaww ji la dem nañ Chypre ak Grèce ak wilaya ak États-Unis d'Amérique. Iran wax nañ ne ñoom rey nañ ñaari élément yu bokk ci Pacifique ci dóor bu ñu dóor Israël wax nañ ko wala bokk ci Israël wala dóor bi mu dóor Iran dóor bi mu dóor Iran mu ne am nañ ñaari élément yu ci faatu. Fox News jëlee ci benn kilifa israélien bu ne dóor nañ lu tolloog ñeent fukk ci ay organisation yoo xamante ni système défense aérienne la te dinañ gën a dolliwaat nañ ay dóor tamit ci ñi nga xam ne te dinañ dolliwaat yeneen i dóor ci diiru semaines yi ak ay bés yi kon guerre bi jeexagul ni ko Baye Mbaara waxee. Fox News ba léegi mu ngi wax jëlee ci benn responsable yor wàllu xibaar ci wàllu guerre Israël ne ñun am nañu ay mbetteel yu bëri ci Iran yu ñu ko mën a andil ci ëllëgam. Fox News ba léegi mu ngi feddali ne xaaj bu njëkk bi seen songo ak Iran mën naa jeex fekk ay fan. Fox News ba léegi mu ngi jëlee ci benn responsable Iran mooy États-Unis d'Amérique mu ngi coordonné wu ci façon bu mat sëkk moom ak Israël loolu bettul kenn. ba léegi jëlewaat na ci benn responsable ci wàllu xibaar ñoom ñu ne am nañu ay mbetteel yu ñuy waajal Iran ki jiite police bi nga xam ne mooy province bi di Hamdan ci Iran la kooku mu ngi wax ki nga xam ne moom moo jiite police bi ci tamu jiitoon sécurité publique ak beneen officier ci dëkk boobu di Assad Abad dañ mujj ñàkk seen bakken ginnaaw démb bi leen affaire bi laale. ba léegi Iran lii fësal na ne lii Israël wax amul laalaguñu lenn ci seeni pétrole comme niñ ko taal nee na song yi nee na yëpp benn laalul fenn ci seeni pétrole. Armée iranienne ma ngay fësal ne daaneel na benn avion bu bees tak ministre de la santé ma ngay wax ne song nañu dëkk bi ñuy wax Baytu Liif ci côté Bintu Jabal loolu yóbbu na ñaari citoyen ñu daal di faat loolu mooy lan waa Israël ñoom ñoo ko def Liban kon ñoom ña ngay laalantu. ki topp ci Fadlullah yi mu nga doon wax ne ci wàllu Israël di xam naa li mu bëgg daal Israël bu bañ di sukkandiku daal xam naa ci ay yenn agence yenn alliés yi ci jiite laal li ñu tuddee comité sécurité publique ci parlement iranien nee na Israël tàmbale naa yónnee ay càppteef ci yeneen i nguur ngir ñu jeexal xeex bi naa loolu moom xanaa tey li ñu nemmeeku ci Palestine te duñ ko fàtte mooy am na ñu réussir lool ñi nga xam ne mooy waa PAM mooy programme alimentation mondiale dugal nañ foofu tey dund gu baree bari danaa Israël fi mu toll tey dafa am lu ko doy sëkk mooy Iran. lii nga xam ne moom la journal bi di génnee te mooy Al-Sharq al-Awsat ñëpp min nañ journal la bu am doole boo xam ne moo nekk ci day ñëw sax day émettre ba Afrique surtout côté Soudan bi mu ciy dalal ki nga xam ne mooy ministre défense Amérique maanaam kër wàllu fàggasndiku ak wagar bi Bid Auguste day wax ci benn jàkkaarloo bu mu jàkkaarloo benn journal bu tudd Fox News nee na président Donald Trump ku leerloon na ba mu leer nañ ci diggante moom Iran wane daal war na ci Iran bu ñu jéem a am sax arme nucléaire war na ko ndax ne woon ne nucléaire iranienne du maslaha ci Amérique effectivement tamit du njëriñ tamit ci Israël nee na loolu na moo tax Israël gis na loolu benn menace la pour moom mu daal di jël ay matuwaayam nee na ànd ak jël ay matuwaayam nee na ànd ak dem beeg dikk bi nee na ñun ñu ngi doon défendre li nga xam ne mooy suñuy force nee na ñun waajal nañu te it tamit ñu ngi ci système défensif bu am doole bu dëgër kër boobu mu ne fekk na sa président bi nga xam ne moom mooy Donald Trump di bind na benn lettre tamit Iran ne leen seen kanam benn choix moo fi am mooy assalaam mooy tànn paix la paix jàmm. Iran xam nañ ne ñoom mën nañu delluwaat ci table de négociation waaye ñoom seen décision ñoo koy jël seen bopp ñu ngi yaakaar nag ñoom dinañ jël décision négocier lii journal bi di Al-Sharq bi nekk Soudan
moom moo ko wax ne ministre de défense bu États-Unis d'Amérique moo doon jàkkaloo wax ko kon li ngeen di déggee ci wax ji mooy lan kon ñoom aha lii leer na mooy rek bëgguñu mu am arme nucléaire bu ko amee menace la pour ñoom parce que liñ bëgg a def duñ ko def liñ bëgg a def duñ ko def waaw nag maa ñi ko am te nekkul ci ñoom menace ak ban menace la ma sa am ngeen maytu maa ngi gis ay gars yu bind ci Facebook bi lu ñaawa ci ay jullit man jullit ñi moom xamu fu jullit ñi jëm mooy benn kuréel la bu tuddee seen bopp xam as sahabatu wa taabiina ñu ngi ci Facebook bi ku leen tàmm ji gis leen ñu ngi wax yu garaaw moo tax daal et puis sax ñooñu sax est-ce que ci jullit ñi lañ savoir damaa jàpp mooy ñu génnee ci école israélien yi te ñu formé leen pour ñu dugg ci biir jullit ñi parce que léeg-léeg di jiñ jullit ñi day yomb trop franchement leen jiñ day yomb trop du benn jullit ñi gars yi bàyyi leen ne Israël am na benn université bu mu def Tel Aviv day créer ay imam am na bu yàggu kuñ ci jàpp fii Libye ñaata at la fa jiite xibaar bi nag Dubaï la amee benn lakk gu mag moo am foofu ci lakk ga benn incendie la ci benn gratte-ciel mooy naatixatu sihaab maanaam yay mbëkk niir bi xam nga tubaab bi ñoo tabax ba ne dañuy tabax boo xam day mbëkk niir naatixatu sihaab tubaab di ko wax gratte-ciel ca Dubaï lakk-lakk bu metti la benn tour bu ñuy tuddee Tige Tour waaw comme mu ne Tige Tour waaw ñoom ñi ngay jéem a génnee ñu ko dëkk lii rek leen xool ñaata moor lay am kon bu ñu dóoree bu am 50 kii ñu ne amul ay moor mooy caar la ci Dubaï la am en tout cas Israël ñu ngay wéy di tëgg ñoom di viser ne ñoom am nañu mën nañu rayaat yeneen 20 kàngam ci Iran mais mën nañu rayaat yeneen 20 kàngam parce que ngay wax ne ñoom li ñu rey démb donte confirmé na moom Iran ne effectivement commissaire de sécurité publique bi génn na àddina ba léegi dafa bokk ci ay xibaar yoo xam ne rot si na fi mooy Irak mooy sàkku ci waa Iran ñu bañ a dal ci kaw intérêt américain yi nekk ci suufam Iran moomu ginnaaw bi nga xam ne fësal na ne moom annulé na lépp luy tur nuróog négociation du ko def ak Amérique léegi benn kilifa ci waa Amérique nee na kon Washington léegi moom faaleetul waxtaan yi armée Israël nee na rey nañu ki jiite woon wàllu renseignement ci chef d'état-major armée iranienne ak ki jiite li nga xamante ne moom mooy organisation missile yi ci sol yi mooy ardu suuf yi quoi tawaarixu ardu mooy sol yi ki ko jiite woon nee na tam ba tey mën nañu effacer baatu effacer na tasfiya lu ëpp 20 njiit ci wàllu militaire ci régime iranien en tout cas ki jiite woon police bu province Hamdan ci bu Iran moom wax nañ ne dee na moo jiite police bu sécurité publique ak beneen officier loolu wax naa ko léegi ci samay joxe information mais yëpp ay xuppaate la rek ay mën nañu effacer fin yëpp ay xuppaate la waaye Israël la fi mu toll moom gëmatuma ci dara waaw daal moom bu koccee daw bu pare buñ koy dóor danaan tekk di jéem a yebal ay kii di jéem a def leen mu ngi doon daal en tout cas li wér mooy ne guerre bi jeexagul de xeex bi jeexagul de ndax gars yi mën ngeen ñëw def yëfi tukulóor ak feeñee ngomeen yi sama nijaay Ahmed Faye jërë ngeen jëf mën ngeen ñëw ngeen añ macha allah xam naa ba ngoon rek incha allah jërë ngeen. salaamaaleykum joxante sa benn naat Seydou Diouf siyaar naa lu bu baax di siyaar waa groupe yëpp ñun Saliou suñu spa gaa yëpp en tout cas ni nga xëyee tey moom wute nag ni nga xëyee démb waaye noonu la mën a demee parce que li am démb dafa métti man de benn yoon laa fi def commentaire yàgg ma fi ndax affaire yi métti gi ma métti te boo xoolee Sénégal fii ñëpp affaire yi daf leen xam nga maanaam Sénégal bëri na ñuy suivre guerre bi waaye bëri na ñu ko dul suivre mais affaire bi am démb dafa tax ñu bëree bëri dañoo bàyyiwaat xel si mbirum Iran ndax li Israël daf démb dafa nekk lu garaaw lu métti sax gis nga Facebook Sénégal man démb laa doo gis mel ni mel mooy nit ñi nga xamante ni ñi ngay topp guerre bi ak ñu ko toppul ñëpp parce que information Sénégal nu lay tëddee yow bu mën a dégloo am na keneen ku may dégloo wala am na feneen ku may toog waxtaanee ko léegi affaire bi noonu lay jokkalantee da ngay gis ñi nga xamante ni seen yoon nekku si mosuñ koo suivre sax ñoom par événement rek dañuy suivre affaire yi maanaam mën koo jël comme li Iran daf démb li Israël daf démb kay façon yooyu bu amee nii aleykum salaam maanaam façon yooyu bu amee ñoom ci la ñuy topp affaire yi da ngay gis ñu bari di la laaj fan la Iran tolloo ndax fayu na wala fayiwul da ngay gis ne affaire yi métti na leen Facebook Sénégal démb dafa yëngu ñii ngi bind ñii ngi xam nga di xataraayu xam nga ne affaire sénégalais affaire yi métti gi métti
loolu kenn mënul nangu la. Iran daal gis nga riposte bii mu def nii na ko gën a dolli fi mu toll nii ñëpp a kontaan. Sénégal ak Gambie si yam yàlla xam na ko fii man bi ma nekkee nii rek gars yi riposte bi Iran daf démb non seen xol dafa féex dañu firiwaat Iran Diouf fekk nag cible yi Israël def nii xam naa ñu bëri nañ jàpp ne ku si nekk dañ la fekk fa nga nekk ñi fàtte la fa waaye Iran ku ne xam ne kilifa yi seen kilifa yi ay kilifa leen waaye ay taalibe leen maanaam guddig alxames jàpp aljuma dañuy faral di amal ay ñaan te ñaan yooyu bu ñu koy def comme xadratu jumaa rek ni ñu koy defee ñun ñoom nag dañuy faral di dajee guddi alxames jàpp aljuma di def ay ñaan Israël nag si loolu la profité en tout cas information yu mel noonu daal jot naa ko te jotee naa ko si borom xam-xam yu mag sax yi topp affaire yi te boo xoolee affaire yi ni mu amee da nga xam ne loolu mënu see ñàkk ak si ko Israël nag guddi alxames jàpp aljuma ñoom dajee nañ di def seeni ñaan Israël bett leen fa faat sa ñoom ci faat ñëpp noonu rek la mën a demee noonu kese loolu itam gars yi nañ ko bàyyi xel xam nga bu ngeen xoolee ñooñu fàttandoo ñëpp ci benn guddi bi ci benn song bi da ngeen xam ne lii rek moo ko mën a waral waaye du ñoom ku si nekk da nga nekkoon sa bërëb ñu fekkal fa faat la guddi alxames jàpp aljuma ñoom dañuy dajee dafa di amal ay ñaan xam naa Israël dafa profité ci loolu faat si ñu baree bari surtout kilifa yu mag yi parce que ñii tamay taalibi leen comme niñ koy defee ñoom noonu lañ koy defee loolu moom man jot naa ko ci borom xam-xam buy topp affaire yi sax parce que noonu rek la mën a demee daal noonu rek la mën a demee Israël xeexu ragal lay xeex xeexu tapet amul dóor daw ñëw def lu rëy dam toog fi nga toog mooy xeexu tapet rek waaw xeexu ragal la rek moom daal bett na gaay bett na leen waaye des fois yàlla dina namu dara nii jaarale ko ci mel nii torop Israël sax mën na jógee fii parce que Iran ñoom yemuñ ci bombardé Israël waaye fi mu toll nii bu ñu paree ci Israël nii ñoom bu ñu paree ci Israël beneen jóg ci Amérique bépp base américain bu nekk foofu ci golfe bi mën ne la song aussi boole nañ ci dëkk yi nga xamante ni ñu ngi intercepté seen missile yi parce que boo xoolee Arabie Saoudite am na ko ma gis démb mu ngi fiy jàllale benn xibaar ne day intercepté missile Iran yi déedéet Arabie Saoudite Yémen démb mu ngi doon dóor maanaam lay jógee Yémen moom la doon jéem a téye Jordanie ak dëkku bu mel ni Syrie ñoom ñooy jéem a téye lay jógee Iran te muñ ko téye sax même Jordanie du mucc ci affaire yi parce que Iran nee na ñey téye ay missilam loolu la jëm kon loolu itam nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax waaye Israël na ngeen xam ne faat gii mu faat kilifa yooyu noonu comme leen fekk la salaamaaleykum wa rahmatullah waa groupe jamaahatul islam bayna naas ñu ngi leen di ziar di nuyu ñëpp Iran daal ni nga xam si noonu la commencé bu ko continuer tuuti rek yaakaar naa rek Israël moom mbindeef muy dox mënutu kaa wax Iran song ko mu di ko song xalaatu ko sax bâtiment yi daal nii amul kenn koo xam man koo layal fii ñu fi nekkoon ñëpp dee nañ ñëpp a dee kenn mënu kaa layal salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki groupe bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen laaj seen jàmm Cheikh Ibrahima ñu ngi lay nuyu ci xibaar yu leer yi xam naa ñun ñëpp de ñu ngi concentré wu ci guerre bi nag ku ci nekk rek wax sa xalaat li am démb métti na lu mat 9 personnes ci li gën a wér am na ñu ne 20 personnes ci ay grade ñu rayal la ko benn yoon loolu métti na loolu boobu métti na ndax dama yaakaar ne ñu mel noonu waru yoon daje benn barab bu fekkee ne dajewuñ benn barab itam kenn ku ne sa place lañ la fekk ray la wax dëgg yàlla loolu daal méngoowul ak benn sécurité li ñu rayal Iran ci ay boromi xam-xam bu fekkee ne dañoo daje woon benn barab kenn gënut leen a naagu
doo seet jamono ca gannaaw nga xam ne yàgg na yonent yàlla yaquba lan la waxoon ay doomam ba ñuy dugg misra laa tadxulu min baabin waahidin bu leen duggee benn bunt te doomi yonent yàlla yaquba dañoo rafetoon rek mu bañ ca dal leen ak yenn yi min baabin mutafarriqa su ngeen di duggee leen ci bunt yu wuute kon yaakaar naa stratégie de guerre su fekkee ne ngalawal guerre mi ngay upp ca booba la jël matuwaay waree ñaari général waru ñuy bokk fuñ fanaan wala ñu dend ay kilifa yi nga xam ne ñooy kàngami réew ma war nañu am fuñ ne foo xam ne kenn du leen mën a jot Iran mën na duma Israël wala Israël mën na jekku Iran man fi ma ciy taxaw mooy rek amrullah ata amrullahi fala tastaajiluhu yàlla moom bu naree soppi jamono dana ko soppi mën na koo jaarale ci loxo yu mënta doon waaye bu fekkee da nga def analyse ak calcul ci zahir doo mën a gëm mukk ne Iran mën na gañe Israël calcul nu zahir laa wax ndax wéetaayu Iran wéetaayam ci boppam Iran dafa wéet àdduna bi yëpp da ko sot même ñi neutre sax dañuy sot waaw ñi neutre sax dañ koy sot àdduna bi yëpp de sot Iran ñi neutre sax dañ koy sot loolu su ci génnee rek mbiru yàlla la su ci génnee mbiru yàlla la te it guerre bi solo gi maanaam rëyaayu guerre bi il faut ñu ci bàyyi xel saay boobu de nett ne yaaw ñaata yoon la wax ne guerre bi xarbul wujoodiya la nañ xool dëgg baat boobu nga xam ne mooy xarbul wujoodi yi dañuy guerre ngir nekk ngir xam ngir dund dañuy guerre ngir dund te yow mi wax ne dañuy guerre ngir des fi leb la nga bor boo xam ne buñ la ko fayee dootoo fi ne calculal loolu yow mi naan xarbul wujoodiya dañuy guerre ngir nekk fi leb la nga ci àdduna bi bor boo xam ne lebal nga jullit ñi bor boo xam ne lebal nga arab yi bor boo xam ne buñ la ko fayee dootoo fi ne kon kay ñaari nekk rek moo fi ne soit ñu fay la sa bor nga écrasé wu wala yow nga écrasé ñi nga amel bor soo xoolee foofu guerre bi di nga xam ne guerre bi jeexagut tàmbalee gut te Iran kenn la ci ñi ñu war a écrasé ñëw Israël war a écrasé nërmeel leen bu nërmeelee doolay Iran ñi ci des yëpp dana leen désarmer def leen loxoy neen ñu mel ni ay prisonnier ci jullit ñi des ci alam bi yëpp laa wax nag jullit ñi dëggu ñi te danañ leen identifier da leen topp buñ sëqatee sax ñu ne leen bu leen sëqat parce que noonu lañ def waa Palestine Gaza kon xarbul wujoodiya boobu nañ ko xool te dañoo leble bor boo xam ne bi leen ko fayee dootuñ nekk kon ñoom fokk ñu effacé fokk ñu écrasé ñi ameel bor te bari na ñuy yoreel bor ñoom waa Israël xeefeer yi sampo Israël faye wuñ seen guerre bi ñi ngi def discours jëmale ko ci population iranien bi ne dañ leen bëgg génnee ci buuma njaam gi ngeen nekkee maanaam kon
waa Xumayni yi jullit ña fa nekk daal te dëggu ci seen ak jullit ñoom lañ bëgg a boole ak population bi loolu lu muy tegtali mooy guerre bi daf leen jaral lu ne jaral na leen ko lu nekk jaral na leen ko te Israël dafa pare ku pare la te lañuy ragal ndem moom moo rey Hassan Nasrullah nañ moytandiku mu rey Ali Khomeini mi nekk fi suñ ko reyee Iran dina jaxasoo te kon lañ bëgg yëpp danañ ko am maanaam guerre bi du caaxaan de ñoom dañ koy jël sérieusement maanaam boo calculer boo xoolee analyser Iran ni Iran jëlee guerre bi ak ni ko Israël jëlee da nga naan kii daf ko jël 20% kay jël ko 100%. waaw parce que Israël doo dégg mukk muy tudd loi internationale doo ko tudd maanaam loolu moom da ko sànni ci àll ba waaye Iran léeg-léeg muy am masla bu muy def de tudd képp koo gis muy làqu ci loi internationale rek fasul yéene guerre am na lu koy teqatal alxarbu xitaatun guerre wor la booy guerre de seet du ma rey civil ak te yow ñuy rey sa civil 60 personnes morts ci Iran ñee buñ deelee sax doo ko xam parce que 3 personnes lañ déclaré ak 100 et quelques yoo xam ne ñoo blessé. lépp looloo wér di dañuy nëbbu di liy dee kenn xamul nu mu toll dee bu baax lañ def moom daal intensifié rek amul sans arrêt dóor yu tàng te metti lool dóor ba mu xam ne genn guy nelaw kenn du ko fekk di ko jéemoo kii xam nga la mag ma defoon ne doom ji utal ma xal ma boyal mu génn fekk ñaari gaynde yu toog mu nekk ci bëtu gaynde góor gi di loqar léegi du góor gi ne kii lu muy def nii ku ndaw si ne ko kii de dafa laa xamul bi bàyyi bi génnee seen ko ci kanamu gaynde gi daal di fiddi mu ne ko kële moo la xam loolu mooy dëgg amul lu ñu war a bàyyi dóor yu metti te yàgg te metti loolu la war a am dóor yoo xam ne ñoo la ko gën a xam lu tax tey ñoom dañoo dem ci seen solidarité dañ leen di génn leen ñenn ñi ragal xam nañ bâtiment yi xam nañ fépp waaye loolu waxi caaxaan la naan kenn deewu ci bâtiment ay lan moo ko dëkkalul ay nit na metti na saf sap Amérique bu jógee du mujj fenn parce que Russie pare na pour taxaw Chine amul kenn ku dul taxaw ci wetu Iran parce que affaire moom nii rek la Israël li mu nekk ci àdduna dafa war a jeex tak lu ma neex def du mujj fenn waaye loolu dafa yomb waay dafa war a jeex. Ibrahima Lo wax nga dëgg démb maa ngi naan gis fu sama waa ji wax nga dëgg de man de démb moom vraiment j'étais abattu quoi démb moom daanaka moom fañ ma jamono dafa sori. effectivement man démb laay dugg di xam nag Ibrahima Lo information fi mu yeggu sori na est-ce que xam nga démb man ñi wax ak man téléphone man affaire dafa ma dépassé wallahi ba minuit kilifa bu maaga mag ci famille Sëñ Abbas Sall moom mu ngi wax ak man suba si moom journée bi damaa yendu am na ku ñu fonk lool ci réew mi bàyyi ko xel trop démb ci ay 9 heures ñu ngi wax ak man ak ñeneen surtout bi ñu commencé bombardement yi moom ñii dañu appel vidéo yi dama doon mujj aw lu may def kilifa information yi ñaa ngi koy suivre sama kër gi ak sama koj boobu ñëpp xam ni mu demee sama jàkk ji ñëpp moom samay njaboot dama teel a informé non démb li mu def mais gëm naa ne moom dina ko rëccu Iran ma gis nii Iran pare na bu baax loolu wax mooy dëgg de dañu nëbb rek waaye la ci dee kenn xamu nu mu toll bâtiment boo xam ne maanaam lu toll ne 75 personnes nee nañ buñ ne maanaam lu toll ne 30 personnes blessé nañ xam ne maanaam lu toll ne 30 personnes dee nañ maanaam 30 personnes fu mu blessé rek wala 30 personnes dee na voilà lim ba am te ñu blessé lim bu toll noonu dana dee parce que ñay dee ñoo ëpp ñu blessé wala maanaam ñu blessé li ñu ëpp ña dee mën naa bañ a bari Israël maanaam dundi wax dëgg Israël deme naa ne buñ génnee ci lii
képp ku leen wax dama song Iran doon na ko dama song sa bopp duñ song Iran mukk yaakaar naa buñ jógee ci lii Iran nag moom ni muy xeex maanaam nu baax la parce que tamit maanaam doo jël li nga def lépp maanaam dóorandoo ko benn maanaam boo ko defee maanaam du dooy rek loo dóor maanaam il faut maanaam stratégie la dox ba ci suba gi nii suba teel gi nii ay 6 heures quelque yooyu gis naa seen missile bi ba boobu maam ñu doon continuer mais dañoo fanaan ci Israël moom man moom parce que dangaa suivre lépp ci guddi gi waaw moom dañoo fanaan ci Israël mais tamit maanaam comme ni ñuy lée nii ti baax na ni ñuy xeexe nii sinon boo jëlee li nga lépp maanaam dóorandoo ko benn yoon maanaam mooy loolu boo jeexalee dañ lay rey jàll na yàlla defal ndam nag ci barke alxuraan karim waaye ku xam Perse yi xëy na ñun ñooy wax Iran moo tax lu bari dañuy fàtte ñoom seen histoire waaye ku jàng histoire Perse yi nga xam ne ñu yàgg xeex lañ ñu xam xeex lañ ñu dëgër lañ ñu am fit lañ am stratégie man nag li ma jàpp ci Israël dafa mel ne daa fekk gaynde gu doon nelaw mu ñëw dóor ke mbéj gaynde nag boo ko dóoree mbéj fekk muy nelaw bu ne bërët dafay daw nga defaan daf laa ragal waaye dafay dellu si te bu dellu see dara du baax lu mel noonu la nga def démb ci guddi gi laa ngi dogaloon man barki démb bi may wàcc ci fajar gi taal sama téléphone xool gis ay message yi ñëw sama téléphone ma dugg ci net bi ma gis ci télévision yu riche ma wax ndax yooyu la ëpp lu may faral di seetaan ndax Al Jazeera mi mbokk la ci waa Israël rek ndax dëkk ba mu nekk Israël mooy seen kilifa doom la ñoom doom lañ ci Israël bu dee télévision yi di européen yi comme Europe yi ñu nekkee ñoom itam ay doom lañ ci Israël rek ndax wàllu guerre médiatique bi am moo tax doo ci yooyu boo ci sukkandikoo dëgg-dëgg doo am li nga bëgg a am rawat na nag télévision yi nga xam ne Arabie Saoudia ñoo ko moom ak Émirats arabes ak xeetu télévision yooyu yëpp waaye soo génnoon tuuti dem ci yeneen télévision yi li ngay jot ak li ngay xam dafay wuteek lool li ñuy wax tabaarakallahu asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Ibrahima Diouf maa ngi lay nuyu baax la sëñ Ibrahima Diouf yow waroo li gaaw a di tidd ndax yow da ngaa nekk marja mawsuuq ci alqadiya alfilistiniya waaye ci al ahdath fi charq al awsat moo tax yow waroo tiit waroo afale waroo di dema atifa te démb mel na ne loolu dal na la waaw parce que xeex moom ñaar rek la bett nit dóor ko fi nga bett dóor ko man nga koo dóor mu daanu man nga ñëw nangam waaye nag bala ñoo laa atte nañ xaar sa réaction waaw nañ xaar sa réaction waaye boo tëwee rek daal ne affaire bi jeex na Iran dañoo sàggan nangam nangam dëgg la moom am na ay ixtiraqaat waaye Iran aussi am na ixtiraqaat ci biir Israël de te bul fàtte ne Iran adduna bi lay xeexal tëg Israël rek Israël mooy lan Israël mooy réew mi nga xam ne ñëpp koy jox arme fi mu nekk ni Israël sëñ bi tisin ya doxatul bayatuñ deful dara xeex rek lay def lépp lañ ko koy indil min wara il bihar jóge Amérique jóge Europe dañuy ñëw sax di ko xeexal man jàpp naa ne avion yooyu ñu di dem Iran bu di bombardé da nga dégg bu fekkee ni ñu continuer di bombardé ñu leen di daanal da nga gis ñu jàpp ci ay américains yoo xam ne ñoo doon dawal ci avion yi parce que Amérique moom moo nekk en train de d'attaquer Iran waaye mënu koo def nag directement moo tax mu confier ko Israël yoral ko lépp nag Israël xaalat toir yi la nekk maanaam lépp arrêté na Amérique moom mooy dundal Israël moo koy jox lépp nekk ni moo tax daal xam naa daal fil mustaqbal moom gënal di ànd ak saw fit di gënal di ànd nag di bàyyi xel ak di xaw a tendeefal tuuti ndax yow da ngaa nekk sawtun masmoo
maa ngi leen di la ziar. xam nga discours boobu yeesul boo xoolee Benyamin Netanyahu defoon na ko ak Liban leen mbaa Hezbollah dañ leen bëgg a libéré mais comme moom du bon communicateur moo waral ay discours duy am njeexital duy am impact parce que dafa ñàkk bay rek ci jëmm ñàkk bay rek ci kàddu par rapport ak boo xoolee ñoom Abou Obayda taal yooyu duñu sax benn ndax kee moom ku yox laa ilaaha illallaah bokkul ak keneen mais gis nga Baye Mbaar su fekkee Iran intensifié na maanaam dooleel na bombardement Israël mooy perte parce que Iran mënul dem moom donc non ñi contre système Amérique dafa bari ñi ko contre dañoo bari te ñi pare pour jox Iran loxo bari na nag bari na bu baax a baax te fi toll boobaa 3e guerre mondiale mooy am rek mais Israël ci génn ci fekkee moom Iran teggiwu tànkam benn yoon ñoom ñooy dem woote ji sa négociation parce que Iran am na moyen pour yàq lu bëri base américain yi nekk foofu yëpp yenn bateau pétrole yeeg yu ne Iran am na moyen pour xeex boo xam ne actuellement nii su ci paree ñoom ñooy deltu ginnaaw de yàlla xam na waaw Israël boo gisee aussi tamit muy xeex bi dégg bëccëg Israël ci xeex la samp parce que ku ñëw toog ci suufu jàmbur bëgg ne sax man bëgg ne foo ma sànn ne yonent yëpp say maam lañ gox boo leen dégg yaa ko moom Ayoba boo ko déggee Liban yaa ko moom Ibrahima boo ko déggee Égypte yaa ko moom yaa ko moom di def sa yëfi def mais man gëm naa ne bu Iran dëgëree dëgg Israël moom mooy deltu ginnaaw parce que guerre bi dootu mën a continuer ci nii rek di tudd loi internationale wala naan Amérique ko jàppale loolu wax ju yàqu la ak pexe bu jeex la balaa ma dégg ku naan lii du Israël rek Amérique loolu waxi caaxaan weesul loolu lan mooy Amérique Israël mooy yëpp Amérique Israël di benn Israël lay daw Amérique lépp lu nekk ci àdduna bi société yi gën a rëy yëpp Israël moo ko yor voilà lu Amérique Israël def mooy accord Amérique kooku wax ju yàqu la kooku moom di ko wax sax amul benn importance amul benn solo parce que xam nañ ko ñëpp ko xam loolu moom wax maanaam daanaka sax xol bu jeex te ñàkki pexe rek la loolu la xaw a tuddee problème bi kay mooy ne Iran intensifié ay bombardement dooleel ko ñu xool mais pour que naan Amérique mooy bopp guerre bi ku dem ba jox la ay avion yoo xam nangu koo jaay kenn yàlla du moom diw la koy weesu nañ foofu ya Ibrahima Diouf nañ leen bàyyi ñoom nañ def seen déclaration ñoom israéliens yi wax ne kenn déewul waaye mag muy aayoo ne boppam kay amul problème mag muy aayoo ne boppam amul problème xam nga boo xoolee benn immeuble boo xam ne mi ngi nekk 50 étages ñu nërmeel ko def ko parce que doom nga ne kenn déewul léegi loolu mooy mag muy aayoo ne boppam mag muy aayoo ne boppam nag nañ ko bàyyi rek nañ ko bàyyi ko ñu sexal kaan yi nga ne lem la nañ la bàyyi rek ba xam kaan yi nga sex wala lem boo wéete sa bët di bas ñun boobaa suñu yoon moom kay nañ bàyyi leen rek nañu leen bàyyi rek ñu wax ne kenn diwul nañ leen seetaan rek ñun waaye ñun ay nit lañ te dañuy dund te am nañu xel duñ bàyyi ma benn étage boo xamee ne benn immeuble boo xam ne mi ngi nekk 50 étage ñu nërmeel ko faagaagal ko nga ne kenn déewul xanaa niñ fi ne woon dañoo naaw Ibrahima Boub maa ngi lay nuyu di ziar guerre médiatique nag moom télévision yëpp a koy def pro iranien nag pro palestinien nag yëpp a koy def guerre médiatique moom ñëpp a koy def yooyu am kay dëgg mentalité pour def analyse rek mais pour guerre médiatique ci la bokk même waa Iran la Palestine ak ñëpp Hamas ak ñëpp a koy def kay man te ñàkk ci xeex la bokk média bi fa bokk ci guerre bi pour te dire nag moom yi ñu fi andi moom di ko fi andi moom bu dee man ci sama wàllu information moom ak keneen comme ñu bari moom ci source yu wér lañ koy def bañ na man bu dee man damaa bokk ci ay groupe yoo xamante moom dañuy faral ba ci moom mais bu dee guerre médiatique bi moom ñëpp a koy def moom loolu moom daanaka war nañ mën a weesu sax wax jooju parce que tuuti daanaka loolu moo ci am rek parce que lu ne jàng lu ne daan kenn du ko jeex l'essentiel rek mooy Israël bombardé na ko moo ngi riposte te nag 10 dee naag 20 dee naag
bu ñu deelee benn ne téeméer ñu leen reyal yooyu moom daanaka amul solo jëmmi mu am fitu di attaqué rek loolu la ñu war a éradiquer kon nag moom it mu jëmmi tamit tourné waat tamit yàqatiwaat Israël bu yàq boobu xam ne lii doole koy fay loolu la ñuy xaar mais pour des détails ay bilan de mort ay bilan de li yooyu yàqu li woon naa nga noonu loolu moom guerre mondiale loolu moom ak guerre depuis de temps des temps ba tey ban guerre mondiale chiffres yi ñu lay jox sa amut guerre mondiale holocauste bi juif yi wax ne Hitler dafa doon lakk ba lakk na 6 millions juif loolu amul jamono boobu mat 4 millions juif sax amul ci àdduna bi. gis ngeen mbokk yi réew yi wër Iran réew yu jullit yi wër Iran ñu leen yées amul de Israël instant bi mi ngi yëkkatiwaat na ay avion mi ngi tàmbalaata bombardé ci ay avion te avion yooyu moom xam ngeen ni ci réew yu jullit yi dong la mën a bàyyeekoo ci réew yu jullit yooyu kese la mën a déparé waa Israël waa Jasira tamit wax nañ léegi ni am na ay saarox yu jógee Gaza jëm Tel Aviv yàlla na egg waa Jordanie daaneel nañ benn drone Iran bu mu doon yóbbu Israël waa Jordanie lii ay way jile ñun adduna ñun waa julli ñi lu leen dal. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi jamaat al islaahi bayna annaas ndax mbaa jàmm rek ngeen fanaane woon daan nañ ko yendoo dem ñëwee bu teg sa loxoy imam alfaati man la Cheikh Baye Mbara imam Malick Faye imam Malick sëñ Daawuda Camara kon sëñ Cheikh Mbodj jàngalekat yooyu ak man la Serigne Cheikhana ñoom ñëpp rek ñu leen di ziare oustaz yi ñëpp rek al amin ñu ngi ziare imam Moustapha Cheikh Ibrahima Diouf Cheikh Saleh Top doom Palestine gis nañ ko fi démb na moon nañ ko am si démb ci guddi moom bu ñu guddee duggaat fekk message yu bari parce que certaines yi nag la ñu kii laal yow waatim gis message yu bari macha allah ñu ngi leen gis Serigne Abdoul Aziz Mbuub sama Serigne boobu Mbuub tamit gis nañ leen Serigne Modou Touré seen audio topp nañ ci tuuti rek ñu ngi ziara baax sa Saleh Iran de jaar naa ñaanal ak daal la li mu waroon def daal lépp ko dèjà def na ko waaw def na doom parce que boo xoolee Tel Aviv te mooy dëkk parce que fi ñu gën a wane sax waaye yeneen dëkk sax dañoo tere ñu ci caméra ko seen population bi Tel Aviv nag moom mënut a ñàkk génn waaye Tel Aviv parce que Gaza la photo yi ma dugalee boo xoolee te loolu mooy li gën a néew li Iran yebal tey jii rek Iran war naa yebalaan toll ay 2000 missiles ñoom nag la chate gi nekk si ñoom dañuy tooñ daw làqatu seen bunkër yi malgré loolu ñu ngi leen rey non réewi naar yooyu wër Iran comme li nga wax léegi ñu naan am na missile bu Iran doon yëkkati abattre nañ ko ñoom amaatuñ dara ñoom ay fantas lañu seen dëkk yooyu ñoom sax amuñ savoir faire bi pour daaneel ay missile Iran mënuñ ko américains yi ñoo ko def loo gis ñu wàccee ko américains ñoo ko wàccee si biir dëkk ba taxal ko ñoom ne seen i doom ñoo ko def amul savoir faire bi sax amul dëkk yooyu wër Iran amul dëkk bu si liggéey bu mën a intercepter missile Iran waaw même bu leen américains yi jaayee matériel bi ñoom amul xam-xam ne américain du leen ko wax sax américains ñoo fay nekk seen commandement ñooy def lépp ñooñu dañuy dëkk ñooñu sax Salih ñooñu dañuy dëkk de boo gisee ñu la Jordan wàccee na dara Jordan si boppam seen jëbal doomu Amérique moo fay nekk yor yi ni wàccee ñu ñoo koy wàccee nag bu ko defee ñu ne Jordan moo ko wàccee ñii ñoo yées de naar yi yàlla alag rek ñii di ziare ñëpp imam Alpha ñu ngi koy ziare bu baax ka masawaat li ñu bokk ak sëriñ Lamine Sall ñu ngi koy ziare waat baax a baax waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Modou Touré gis nañ ko taxawaay dem ba tey information yeeg ñaan yeeg am yéene ñu toroxal sioniste yi yàlla naka suñ borom jox waaye genre information yi moom même bu ko ministre défense bu Pakistan waxee dañuy soobu rek li ma wax léegi li ma bind moment bi xam na ne Iran mi ngi dugg ci histoire réew yi nga xam ne ne ñoom jàppoon nañ seen Israël mooy seen malakul mawt ragal nañ leen jàpp nañ sax buñ sëqatee Israël génn Amérique fekk ak bateau boobu sama négal kenn ñoom di sëqat boo xool Iran rek ak ñi koy jàppale ak ñenn ñi ñuy sëqat ragalul menace bi nga xam ne fekk nañ seen bopp diñu maa ñi ngi waaye réew yi dañu bëgg a def seen image rek réew yëpp Iran mbir mi fii ba mu jeex gisuma nag waxu mën doo am nag benn réew boo xam ne armement sax dana ko si jéem a dugalal Iran waaw boo xam ne dana ko jàpp du am ñi ay suuf man lañ
réew yi yëpp Turquie ak ñoom ñëpp ay soufman lañ bu joxee deret ak amuñ culture boobu sax amuñ culture dee pour sàmm seen ngor sàmm seen réew pour dee pour ñeneen amuñ culture bi ba ci Pakistan gi ñoo fi ba ci Pakistan ñoom dañuy sóob rek duñ def dara pour Iran duñ def dara Iran xeex bi moo koy xeex ay population ak ses autorités te dignement li ma wax danañ ci génn plus grand li su mën a am xeex bi mënuñ see perte dañ ci génn plus grand rek loolu moom lu am la population bu diñ la bari nañ du ay missile toll fee di def cokkaas moo leen di jeexal moo leen di kii xeex bi suuf lay jeexee te ci jàkkaarloo peuple Iran ci guerre suuf dañu xam ne ba européens yi américains yi yëpp def nañ ko ba ci Israël ñu defoon nañ ko ruux Saddam Hussein jox ko armement bu doy xam nga Iran ak Irak am nañ frontière ba mujj fenn xeex 8 ans su mujj taxut ñu am ndam si Iran te xeex yi moom fa lay jeex suuf lay jeexee lu mën a am bu si américains yi duggoon français yi dugg si liñ mën mooy jël seen hélico def ay nit ay troupe ñëw ab réew boo ko bëggee moo ko loolu nga koy def loo nga dugg seen mbedd yi def li ngay def te loolu duñ ko def buñ ko defee ñoom dañoo dee rek ñu ngi noonu ab population bu mat 80 millions kenn mënut a xeex moom jamono ji waaw te am nañ stock bu day seen réew ñu ngi noonu daal ñooñu duñ ko jàppale dañuy sóob rek man démb doon naa xalaat man démb Pakistan man ne démb laa wax Pakistan boobu nucléaire am bi démb la waroon jëriñ dara Pakistan démb li ñu bettee Iran rek en tant que pays musulman kese l'islam da mooy mu jël ab nucléaire sànni ko Israël boobu nucléaire lu mu jëriñ lu dul loolu ah ay jullit ay yéefar ngoofaan leen tooñ leen bett leen tey ay lâche ñu def ay mbirum terrorisme ray fa ay nit loolu rek mënoon na te ko waroon naa tax Pakistan jël doomu nucléaire sànni ko Israël démb la ko waroon def démb su mënul loolu démb waroon naa dawal ay avion am même bu attaqué wut Israël moom day ñëw ne moom day défendre biir Iran taxaw seen frontière yu mel noonu du attaqué Israël wala américain yi de waaye nag avion bu ñëw bu di attaqué Iran comme ni Iran di defal boppam nii mu abattre la ñaari waroon na ko def ñaari bu ko defoon du mujj fenn Amérique du yàgg ba mu dal ci kaw Pakistan réew bu xas am bombe nucléaire benn population du bàyyi sax sa population sa président muy dal si beneen réew du am boobu nucléaire jël leen dara boobu nucléaire kay lii la jëriñ jamono ji toll nii nga nekk ab jullit nga war a xeex si yoonu yàlla ji sa population dee ngeen dee sax ngeen dem aljana noppalu ji àdduna gi li ñu fi defet ñi ay lâche lañ ñi àdduna lañ bëgg ak ay caaxaan rek waaw àdduna ak caaxaan lañ bëgg c'est waaye duñ mës ñëw jàppale Iran di ko jàppale Iran xeex bi boppam la ci yaakaar ak yàlla ak population am rek te yàlla nañu yàlla may law gis nga Israël de maanaam song bi ñu songu léegi nii si bërëb pétrole yu Iran yi comme dañuy gëmloo nit ñi ne atteindre nañ ko waaye du dëgg de li Iran ñoo fi yéen waat léegi nee nañ këru pétrole yi yëpp bërëb pétrole yi Israël songu amul benn problème mu ngi dox xam naa songu bi nag Iran pareegul ci moom parce que dakal na dem bi dikk bi waaw si jaww ji mooy aéroport yi dakkal na dem bi dikk bi URGG guide suprême bi génn na décret fal commandant bu koy jiite moom itam bokk na sa ñuñ fat Abdou boo may laaj koo gën a mere ci kaw suuf mooy Pakistan bi may ànd ak moom ak Inde dari julit la buy xeet Inde foo ma ànd ak moom ndax julit la waaye Pakistan xeetu mere gi ma ko mere ndax man doolee Pakistan li ma ci xam ci wàllu renseignement rek Amérique dabu ko Israël dabu ko kenn dabu ko Amérique fa lañu leen ragal Pakistan nekk di yambar yu bon yi ñuy wax ñëpp dañuy sóob rek parce que xam ne Iran mu ngi dugg ci histoire te yaa wax dëgg xam sa moo tax gisoo man yooyu du ma ko affiché sax ay diw nee na ak surtout réew yu yambar yooyu nga tuddee nga xam duñu réew yooyu saare toog wax du ma la sax tudd parce que man xam naa ne kenn man fi mu toll liggéey moom sama xol moom mu ngi glace tëdd yàlla mu ngi glace maa ngi tiim sama café tëdd sama digg toto sama xol baa ngi glace moom duma rek Israël moom ku ma ko dumaal Israël atub ren maa ngi benn xeetu bopp bi métti boo xam ne ci Israël laa ko jëlee ndax yàgg sama xol yàgg bon mënuma xool doomu palestinien mënuma xool xale mënuma xool jigéen dama jooyo ba defee tumaroo ñii dañoo bon yaxut yi dañoo bon waaye ñii rey ay yonent yaqtul nabiyyiina bi xayri xaq foo ñu jëm xam nga lan la Iran rawee nit ñi
mooy moom da ngay seen dëkk ci kaw nekk na dëkk bu toll noonu ngi ci biir suufam et puis dañ di tamit am na lu Abdoul Aziz Mbuub wax fii loolu tamit jàpp naa ne Abdoul Aziz Mbuub yaatalu ci mais am na solo Abdoul Aziz Mbuub mii xaw ma ban at la xam ban at la am xaw ma ko waaye ma nga ko jàngal Abdoul Aziz Mbuub li muy wax xam-xam la de am na lu mu junj nag bu ko yaataloon nee na da ngeen a miin baatu Iran waaye Perse moo amoon ah nañ xool ñoom Salmaanul Farisi ak la yonent bi saa sam waxoon la ma waxoon ci ñoom Perse yi neexuñoo duma bett na leen nag démb def leen li mu leen def mu naqari xol yëpp waaye wallahi xol yi dinañ sedd de man de sama xol commencé naa sedd na de man moom démb ba may nelaw ngeen jéggal ma sax man tàmm heure bi ma tàmm yeewu xam naa ko mais xaw naa bi dënti sax ndax xol bu féex laa nelawee parce que nelaw gi ma doon nelaw bëccëg dafa aju woon defuma ko woon ci bëccëg gi ndax daan def maa ñëw ba pare ñam tuuti waaye démb damaa tëdd waaye nelaw naa démb lool te xam naa ne Iran bu teggiwul tànk lii ma la wax nii bu teggiwul tànk Israël ne ko dóom loolu na ko ñëpp gëm yamuñu ci wàllu ampleur d'arme yamuñu ci wàllu doole bi ma xam man di ko daan ko yàgg suivre ci Iran xam leen ko itam Iran ban réew la fi dumawul ana guerre Iran Irak bi 8 ans ñaata réew ñoo jàppale Irak ay Arabie Saoudite ak ay réew yu bëri ci ginnaaw Irak lañ nekkoon Amérique ku ne koo xalaat ci àdduna bi te nga am doole ci ginnaaw Irak Saddam lañ ñëwoon boo defee Saddam nekkoon mbër moo xam ne fu mbir mi mujj da ngeen a fàtte baat bi ñu attaque wal fajri am na sax jot naa sax ci wéewu bay ñu ne wal fajri foofu lañ ko tuddee attaque wal fajri fa la ko jëlee attaque wal fajri fa la ko jëlee dégg naa ko ci nit mu ne fa la jóge mais fajar googu ñëpp xam nañ ko te tey Ibrahima Lo mi daf maa wax boo xam ne dafa gën a dalal sama xel fa ñu dajee di ñaan lañ leen fekk def leen ko waaw loolu c'est possible c'est possible donte nag gaj naa loo xam ne démb mbokk yi loo xam ne ci naqar ak tiis loolu yàlla bu muy répété wu ci sama dund te bu mu répété wu ci keneen te mënu ma la wax sax dayo bi man mënu ma la wax sax image bi démb ndax man Israël déjà man bu ma xëyee rek lii njëkk a nekk sama mentalité mooy naqar yu ma war a dégg ak naqar yu ma war a jàkkaarloo su may dem ci information billahi daf may wóor na rek ay doomi personne ñu leen rey. salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Ibrahim xam nga réewi jullit ñi comme ni nga waxee Pakistan lu mel noonu rek la ñuy wax ci Iran ku yàgg-yàgg mos naa ko fii wax ne ñoom ñi nga xam ne mën nga wax ne 80% jullit lañ te en général ñi nekk ci bopp nguur ga jullit lañ lu tax ñoom duñu xool réewi jullit yi nga xam ne ñoom itam ni ñoom lañ mel ci populaire ñu am politique bu rafet bu ñuy doxal ak ñoom ak dimbalante bu rafet bi ñuy doxal ak ñoom waxoon naa ko ba ne Iran seen politique ak Sénégal sax dafa des te ak niñ nekk ay mbokk ak niñ dugalante ak niñ nirooxee ci jullit ci calk ba ci lépp tey Iran waroon a nekk partenaire Sénégal te ubbil leen bunt yi sax ñu fay liggéey ñoom it ñu am fii doole fii ci Sénégal politique boobu ñu teel koy pare def ko ci réewi jullit yëpp réewi jullit ñi seen politique ci àdduna bi moo des te yëf yi du ay ngànnaay kese dugul itam fagaru yow ci sa bopp bàyyi sa partenaire parce que affaire bi partenaire la politique la stratégie la Amérique lu mënta am rek ay alliés ñoo ko may dimbalanteeg ñoom nag da leen aar itam loolu partenaire rek la am OTAN bi partenaire rek la réewi jullit ñi lu tax mënuñuy am ay partenaire réewi jullit ñi dañ dut pare waaw dañ war a pare maanaam bu fekkee nekkuñ ci guerre nii ci guerru suuf lañ war a nekk te mooy wut ay partenaire wut ay jokkaloo ak seen mbokki réewi jullit
te dimbalante ci ngànnaay nekk ay partenaire même politique jullit ñi buñ génne woon seen xel ci wàllu politique ak leneen alxuraan jàngal ci wàllu politique xéeféer yi duñ leen seen ci xalaat tey bu fekkoon dañoo libéré wu rek dem ci xalaat ñu tënku ci alxuraanul karim jullit ñi buñ ko jëfandikoo mën nañuy waxtaan ak xéeféer yi ba nos leen ci boom yeew leen ci waxtaan rek ci wax ci jolog rek jullit ñi mën nañ cee yeew xéeféer yi waaye dañoo parewut ñàkk préparé boobu ku yedd Iran moom nga koy yeddee nekk ci sa roq yow kenn kese pare sa bopp itam amul benn njëriñ. waaw xaar nuy def salaamaaleykum Cheikh Ibrahim macha allah audio yi am na solo lool wallaay démb de ñëpp kii ñii dañoo duggoon pour yokk li ñu xam si Iran franchement yokk mentalité nit ñi xam na ne yahud moom njëkk a songu bett loolu la xam waaye Arfaan waxoon na ko fële laay wallu noonu adbar waxoon na ko ñoom bu ñuy xeex tamit yu mel noonu la ñuy def bettante ak joxe ginnaaw fekk yaa ngi kii ñu nguufaan la yooyu daal yooyu lañ xam waaye jàkkaarloo moom munuñ bettee moom te rawatina mbir mi dañ nga togg de xamoo Amérique waxtaan bii mu woowoon Iran diversion la woon waaye Amérique musul gëm ne day am ay accord waxtaan yi yépp pour def diversion la woon ak amaale tuuti information ndax doon ci seeni ambassades yi ñu ngi voyagé mayaale temps aussi IEA ñëwaale bi Iran mën a am information yëpp la ñuy jox Iran la ñuy jox Israël yooyu nag depuis 8 mois loolu lañ kii waxtaan bi musul nekk loo xam ne Amérique da ciy duggoon avec bonne foi c'était juste pour yàggal temps bi nii 2 mois yoo xam ne danañ mën a dolli seen information juste mën a attaque bi moo tax mu métti dal te loolu lépp dañu bett Iran ba pare ba affaire yi yàqoo Donald Trump dafa waxoon dafa am na dëkk bu mu waxoon ne ko déclaré ne d'ici samedi dañu amaat beneen round 6e round Iran di su bàyyi xel da jàpp ne waxtaan mën naa amaat ci diggante boobu nag doo xalaat dara bett gi daal Amérique ñoo ko togg te 8 mois la loolu il faut mu métti nga am nit ñoo xam ne ay laas nañ ci biir Iran dañ leen di jaay jox leen xaalis ay réew yi leen wër mën a saa recruter ay nit ay nangam loolu il faut fu mu jar métti loo tax moo tax nag si tàng-tàng yow boo xoolee yi yëpp da nga xam mbir bi nii la mën a demee waaye Iran dofut Iran xam na ne ay noonu la dëkkal Iran am na savoir-faire bi Iran xam na ne armement bu doy sëkk rek moo tax mu dund moo tax Iran ay stock yi war a xeexee am na ko mu doy sëkk am na stock bi te loolu la mu am solo ko am stock bay jaay riche ci jaay fépp ay stock si monde bi Afrique yi sax dafa jaay ay armement am na stock bu doy te réew bu mel noonu nit mënu koo jël def ko si poosam boo xamee yëpp nag saxal lay daal mën nañ kaa bett am nañ saay yu mel noonu waaye du mujj fenn Iran man dama leen gën a respecté waat dernièrement ba Israël duggaatee ñu wàccee seen avion yi jàpp leen rey leen wala suñ xule ko seddat ma ne ñii am nañ savoir faire bi xam-xam baa nga fa courage baa nga fa li yont bu waxoon ñëwaat na si ñoom daal dana metti nag premier jour yi waaye avec du recul da nga xam ne ñu la waroon demee ñoom ñoo mujj gàcce seen bopp waaw gis nga guerre Iran Irak waxoo guerre boobu européen yëpp ak naar yi ñoo nekkoon ci ginnaaw Irak temps Irak mu ëpp doole sama monde bi ci Moyen-Orient bi moo si ëppoon doole te boobu Iran ñu doog a jógee nag si révolution bi taxawagul ndax 82 la su ma jiwut ñu ngi jógee 79 82 même pas 7 ans révolution bi ñëw taxawagul loolu sax ñu attaqué woon guerre mujjul fenn ndax Iran dafa am population boo xam ne bu ñu jug leen def dara dañ ñëpp dañuy ànd def dara di si ay fan mën nañoo mobiliser des centaines de kii quoi des militaires dañu mën a mobiliser wu daal réew mu am loolu réew mu xam ne boo ne jug leen xeex réew ma jug say scientifique ñu ngi liggéey armement réew moom kenn mënu la gagné si guerre kenn te kenn xam ne Iran toogawaale xam nga Iran man boobu nekkee sama dana bet man nag am na expert yu ma ko waxoon waaye man weddi ma ko ba léegi daal waaw weddi ma ko ba léegi xam naa bientôt xumay dina def benn fatwa génn ci la mu waxoon ne duñ ko am ndax loolu la gëmoon ñoom duñ ko amoon ndax mu ngi excusé ndax ñoom lépp lu ñu xutba rek dañ koy gëm waaye jàpp naa bientôt moom dana ci génn ndax léegi danger boo xam ne
jàpp na amuñ ko moo tax ñu attaqué leen jàpp naa loolu yàlla dañ leen jàppale yàlla moom képp ko nekkal te dëggu rek du la seetaan am na solo audio am na solo waaye dem moom journée métti na sew waaye comprendre nañ la bu baax xam nga nit bu amee yéene benn xadija nga ci wax am si yéene mu demee nii waaw yow yéene ngay waxee rek waxee wu leen lu yéen ki la dégg da lay comprendre day xam ci eram juk nii la mën a waxee daal loolu jërëjëf guerre daal da ngay pare terrain bi da ngay pare terrain bi waaw jamono yi Hezbollah di am doole Iran mënoon na gën a jàppale Hezbollah ci Liban même bu Hezbollah de coup d'état Liban daf koy jar pour ñoom ñu am espace ndax Liban bu nekkee espace boo xam ne Iran dafay am liberté ci dugg fa ak tabax fa lu ko fa neex kon dañuy gën a am ay territoire yu gën a yaatu moo tax yëf yi da nga koy fàggu avant guerre bi territoire yi daf ci baax lool waaw territoire yi daf ci baax lool fi mu nekk nii bu fekkoon ne Syrie Liban Yaman Iran yooyu ay territoire yu mag la yoo xam ne su fekkoon ne seen lënkaloo mate na danañ gën a mën a jekku Israël ndax dañuy frontière moo tax guerre dañ koy pare ci terrain bi fi mu nekk nii Israël moo gën a yaatu territoire muy lan réew arab yi lënkaloo moom ak ñi nga xam ne ci force la am possibilité ci seen réew yi muy Liban bu ko neexee avion bu tiim Liban Israël dina la daaneel naka noonu Syrie avion bu ko tiim bu neexee Israël mu daaneel ko kon territoire moom Israël am na ko ba mu tey te base américain yi nga xam ne ñoo nekk ci ay Jordan ay Iraq ak base militaire yooyu fu ci neex avion yi Israël déparé foofu songu Iran toujours moo tax naa ne Iran moom ndimbalal yàlla rek moom la mën a gagné Israël waaye yal na yàlla def ndimbalam loolu ndax ñun ñëpp moom la ñuy ñaan waaye mbir dañ koy pare. Al Jazeera yéen ñi jëlee Al Jazeera Al Jazeera nee na benn banxaas ci armée bi wax nañ ni waa Iran firndeel nañ ni dañ wéyi leen xeex bi ci fan yi di ñëw ci mbooleem gox yi surtout gox yi nga xam ñoo leen di tere pour ñu dugg fa ak base yi nga xam ne ñooy base américain yi leen wër texte bi kenn ci kilifa yi Israël yi moo ko wax moo ko bind ci XM léegi waaye li ma ci gën a neex mooy lim ni Iran mën naa dóor ay junni kilomètre te doolay benn xale waaye nee na Israël nag moom Palestine gu jege gi rek nee na mënutu dóor lu dul dafa rey bis bu set ay fukki xale te wax na ci lu bari nee na ci tamit Iran ñoom kilifa yi wax nañ ni Iran mën nay wëy di dóor bis bu set ay fukki missile li fekk xeex bu jeex nee na mën na ko bis bu set waaw ndeke man sax démb 150 yi ma yaakaaroon nekk mujj na dem ba 200 waaw. man daal li ma gëm ba gëm mooy faw ñu changer les lieux de tension jullit ñi bu bëggee noppalu ci yahudi yi nañ jël Israël teg ne song Amérique États-Unis lañu war a song waaw fii defuñu ko gaw ma ne jullit yi dana mos a am ndam ci yahudi yi waaw ñoom lañ bëgg dafa yomb de waaw di taal yeneen réew yi waa wala boole ñaari réew di xeex ndaxte tey boo xoolee tey li États-Unis def nii dafa mel ni dafa délocaliser territoire am yóbbu ko Israël waaw Israël bi Amérique mooy xeex
waaw mais nag dafa def de telle sorte que doo xam ne moom mooy xeex ndaxte du xeexee biir dëkkam waaw mais dafa créé benn réew boo xam ni presque man ngaa wax ne États-Unis bu ndaw la rek mooy Amérique mooy Israël waaw dañoo war a changer lieu de confrontation yi léegi di jàmmarloog Amérique direct waaw ndax tamit puissance bu ñu wax gi dafa am doole bu ñu wax gi il faut ñu ñam ko Amérique dañ ko war a song waay moom la ñu war a ciblé foofu noonu di fa dóor xeex ba tàggar naa foofu ñu xool ba xam puissance militaire wala nekk ko waaw mais buñ ko defut nii di xeex ak nu mu tudd sax Israël Amérique moom tamit à chaque fois mi ngi gën a am doole mi ngi ci ay pexe rek ci ay pexe lay ne mais koo songal sa bopp di buum di rey ay nitam di daani ay immeuble am dana taal leneen su boobaa doole ji ñuy wax am na ko wala amu ko nag ñu xam ci dara waaw mais fii ñu ngi koy bàyyi muy délocaliser territoire am di ko yóbbu Israël di boole Israël ak yeneen réew di xeex muy gën a defar ay armes di jaay di yokk industrie waaw loolu faw nit ñi yeewu ci waaw fexe yooyu la nekk ay ati at tam nañu yeewul dañ cee war a yeewu jóg ci. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jamaatul islah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax macha allah di leen jaajëf si Ibrahima Diouf xabaar yi am na solo Serigne Baye Mbaara suñu fa Serigne Mouhamadou Amine Diop ñu ngi koy ziyaara Seyda Hamza ñu ngi leen di ziyaara Serigne Salam Abdou Qadir ñëpp rek bàyyiwuñ kenn ñu ngi ziyaara Serigne Ibrahima Gueye Serigne Mbaye Top professeur lu am solo nga wax lu mënta bàyyi xel gis nga Amérique man jàpp naa ni moom mooy solution bi Amérique maanaam parce que Amérique maanaam seetlul bépp réew boo xam ne gis na ni yow da nga nekk réew boo xam ne grande puissance dana fexe ba boo wuuteeg moom politique wuuteeg moom gis-gis wuuteeg moom ci yu bari dana fexe ba am ku mu dooleel ci sa wet koo xam ne saa bu loo bëggee nappaat ci kooku lay jaare xoolal jamono ji diggante Israël ak Iran Israël la jël teg leen ci gox boobu pour que lu ko saf mu di ko def foofu boo demee Russie mu jël Ukraine dooleel ko ànd ak occidentaux yi boo demee Chine mu wut Taïwan teg ci wetam boo demee Corée du Nord mu jël Corée du Sud teg ci wetam boo demee Inde mu jël ko bëgg koo teg ci kaw Pakistan kon da ngay xam ni solution bi mooy Amérique gis nga Amérique seen nguur li fi daanuwul jàppal ni jàmm mënta am ci réewu jullit waaw sëñ Mbaye macha allah fi nga génn am na solo de loolu xam naa un jour dinañ ci wax yaatal Amérique la ñëpp xam nañ loolu lay def guerre froide loolu la moo ko fi indi woon Cuba ba mu bëggee signé ak accord russe l'actuel russe loolu la Amérique loolu la xam Amérique xam na ne russe bu amee ay base militaire Cuba da koy jege te à tout moment bu guerre amee mën nañu laaj territoire Amérique teg si bakkanam mais russe yi du am ak nu mu tudd sax ay accord yu mel noonu mën faa indi ay missile nucléaire am Amérique ba léegi nii del xool amul benn dëkk boo xam ne jege na Amérique nga am ak accord ab dëkk boo xam ne ni da nga ko mën a indi say armes Amérique bakkanam la si teg loolu ak ka comprendre ba pare moom mu bokk OTAN ñëw bu di Europe ay missile fu ne mu indi fa Allemagne fu ne mu def ay missile nucléaire ay missile nangam moom xeex bi li nga wax xeex bi loolu Amérique loolu la ak tapet te loolu nag Russie si boppam kese moo am moyen bi jamono jooju Russie fu mu toll nii dafa war a def ay accord mu def ko ni ki kon Venezuela mu def ko réew bañkat yi yëpp ay Cuba ak ay réew yëpp fexe ba am ak ñoom accord militaire ay base militaire am fa mu nekk benn menace boobu la Amérique amut fekk Amérique amut du nekk nit te nag réew bi ko mën jamono ji Russie kese la te Russie ba léegi defu ko après dafa am ay accord kii bi miir bi daanu Russie xaw a Russie tas Ukraine génn boobu ba léegi kenn defu ko te Russie rek moo ko war a def te war na nga defat wala Chine dëkk yi am nañ doole nañ teg pression am ak benn accord après bu jege Amérique def seen base militaire nga xam ne à tout moment ba xeex amee Amérique fi mu toll nii même bu doon xeex ak dëkk bu mel ne Russie wala dëkk bu mel ne Chine parce que ba tey Amérique moo si gagné dëkk yooyu li ñu mën mooy si yor seen missile comme ni Iran di def rek seen missile sànni ko Amérique missile yi nag mën naa nekk missile yu forte même nucléaire moom parfois mën naa yàq waaye léegi Amérique mën a yàqal doo ko mën a yàqal loolu xam Amérique fépp ay def nag ay base militaire xeex bu mu mën a xeexati yow sa continent la ngay xeexee continent am du yàqu day produire ay yénam lañu produire di acheminer di indi lii monde bi dañ kaa war a changé waaye nag du réew yi du ay Iran ñoo ko mën a changé du ay yéen waaye Russie rek ak Chine ñoo ko mën a changé te ñoom ñu ngi toog di xoolee waaw nee na Iran mooy réew mi njëkk a daaneel ci kaw suuf
réew mi njëkk a daaneel ci xeetu avion yi am Israël yoroon juróom bi réew mi ko ci njëkk a daaneel ci kaw suuf mooy Iran te moo njëkk a daaneel tamit F-35 yi daaneel na ci ñaar moo ko njëkk a daaneel ci kaw suuf ci adduna bi te nee na waa Israël ba léegi ñi ngi wëy di lim ak di gëstu limu avion yi nga xam ne daaneel nañ ko. Hamza maa lay ziar man ci groupe bi ci laa comprendre ne yenn réew yi arab yi seen taxawaay ci groupe bi laa comme ci groupe bi am na ci nit ñoo xam ne dama leen di déglu ma comprendre yenn réew yi arab yi seen taxawaay man xam danaa déglu ay nit mu leer ma ni ñii buñ jiite woon réew yi arab yi ñooy yées sax ni réew yi arab yi mel waaw man ci groupe bi ci laa comprendre yenn réew yi arab yi seen taxawaay ndax gis naa ci groupe bi ay nit yoo xam ne ñoom su fekkoon ni ñoom ñoo jiite réewi arab yi ñooy yées fuuf ñi fa ne waaw ndax dafa mel ni ay Israël ak Amérique moom dafa mel ni bul xëcc xool la dafa mel ni yàlla lañ ko daanaka yàlla lañ leen def yàlla man ci groupe bi laa comprendre affaire yi dëgg fii la ci ñu bari fii ñi ñoo tax ma xalaat ma xam ni taxawaay bi yenn président yi réewi arab yi am na ay yeneen nit ñoo xam ne bu fekkoon ni tey ñoom la ñooy yées fuuf ñi fi ne yongaan yow ci ñii di ay jullit ñuy bàyyi seen xel ñoom amuñu sañ-sañu tëb rek di yongaan nit saa nii di ko rey yooyu yëpp ñu ngi koy sóoraale bokkul ak yëfat bu bon boo xam ne moom li bànnee xam sax mooy loolu mooy def ay pexe di yor ay nit di leen rey daanaka loolu mooy bànnee xam jullit boo xam ne dafay jéem a contrôler ngëm-ngëmam di jéem a sukkandiku ci diineem di jéem a topp diineem yooyu dañoo bëgg ñaari dox yi ñuy bokk ndax loolu yan na maanaam jullit boo xam ne da nga am yonent ñu tegal la ay sart rëdd la aw yoon wu leer nañ ña war a cee jaar ngir sa ak jullit mën a wér mën a set nga ñu bëgg laa yemale ak benn yahud boo xam ne mbaam xoola moo xam ne tekkul dara nga bëgg am même xalaatam bëgg am man doxinam loolu leen wutalee kon xoolal texte bi ma doon léegi ca bindkatu Israël boobu wax ko dafa am phrase yu ma ci neex mu ni Iran mën naa dóor missile ay junni kilomètre te du faat benn xale dana bëgg a def li muy def te du faat benn xale mu ne waaye Israël moom Palestine bu ko jege bii nii sax munu fee dóor benn missile benn te du dafa ray bis de set ay fukki xale xoolal jooju wax te ki ko wax ab mi ngi ci biir Israël leen doon ab bindkat ci XM la ko def ku bëgg yamale di waaye sëñ bi léegi sa xol bi day metti yàlla xam na ko. Israël nag en tout cas 70 avions de guerre Israël dugal na ko Iran mu ngi defaat ay bombardement te capitale ba Téhéran daf songu na lu tollool 40 cibles soldats waaw bombardé na seen missile balistique yi bombardé na encore seen système aérien yi jaww ji ak yeneen jumtukaay yu xarañ sax ci armée bi léegi la Israël nag en tout cas 70 avions de guerre Israël dugal na ko Iran mu ngi defaat ay bombardement te capitale ba Téhéran daf songu na lu tollool 40 cibles soldats waaw bombardé na seen missile balistique yi bombardé na encore seen système aérien yi jaww ji ak yeneen jumtukaay yu xarañ sax ci armée bi léegi la. waaw mbokk yi maa ngi leen di ziar man de ñaar de mébétoon naa ko Yemen waroon nañoo bokk ci mbir bi de ak Hezbollah moom la cee jaare fipp Hezbollah moom bu ma sañoon nii bu ci doon jaare fipp day daaneel gouvernement Liban waaw Hamas te mënoon na ci profité daaneel Mahmoud Abbas waaw affaire bi daa waroon a nekk loo xam ne sot daf cee war a am de Israël mi dañ ko war a sot def ko loo xam ne Israël sëñ bi kenn waru ko di Israël même sa di ko bàyyi muy demaat gëddikaat ak day waajaat adama sañoon moom dañ koy kar jëfandoo ko loo xam ne waxuma dootu ko fàtte dalul amati sax bay fàtte ka fàttali ko sëñ bi Israël dafa yàgg def lu bon ndeysaan maa ngi doon waxtaan ak benn kilifa gu màgg ndeysaan moom yëgul woon ne Iran fayu na sax waaye bi ma ko waxee xolam ni mu seddee waa kër sëñ Abbas Sall la ndeysaan dafa ma waat ne ma fu mbir bi toll ma ne ko fayu nañ bu baax a baax ma ne moom sa doon daa wéetoon di ñaan rek moo tax ñaan yi seen jëm am na solo
ñi ci ñime baati nag laa ak di ko jëfandikoo ku ci defewul baati nag man ma fa maag yow waaye daal ko xam ne moom mbirum baati moom yitteel na la wa makru makra allah wala xayrul makirin nga lim ko turu Israël ni mu toll nga àddat ko di ko dóor nañ koy def waxtu bu ne nañ ko àddat rek li mu toll rek Israël na ban lim la nga liggéey ko lool rek waaw baax na de billahi baax na am na ñaankatu yàlla bu mag na bu nekk fii ci groupe bi maa ngi koy junj nag moom ñaankatu bi yàlla la ndeysaan ay bëtum dafa muuru jàmbaar la moom na nañu jàppale ci lim boobu ak lim bu mu xam dégg ngeen de wa makarullah wala xayrul makirin moom nga koy werde kooku moom yu gaaw na ci noonu trop joxe war naa fi tam lim boobu Mawlana Cheikh Ibrahim te Barham Diop waxoon ko te Mawlana Cheikh Ibrahim daan ko joxe astakfi kulla shay'in bi la ilaha illa allah astakfi kulla shay'in bi la ilaha ko mën a def téeméeri yoon saa booy julli astakfi kulla shay'in bi la ilaha illa nga tijjee ko ñaanu la ilaha illa bayna a'da'i la ilaha bayna xusamay wa xusaadi jabalan haylan wa saddan maana wa sitan maajuban wa sayfan qaatan wa naaran muxraqatan wa bahran amiqan la yasiluna ilayhi wala bi qawli wa fa sayfikum allahu wala hawla wala quwwata illa billah nga yéene ko ci ñi nga xam ne mooy waa Israël wala moom maa ngi koy wax ñi jëfandikoo baatin ngeen taxaw ca loola parce que fi mu toll ni moom ñaan gi dafa mat de ñu ñaan de nañ ñaan duñu mën ñaan ko kenn xeeb wallahi azim yaa xi ko kenn xeeb taxi nag dafa gudd waaye ku ko lii ba ca digg ba da nga gis li ma doon wax ci avion bi F-35 yi ni doy waar ak ci nan lañ leen liggéeyee ba tax daaneel gi ko Iran yi daaneel doon lu yéeme ci nan lañ ko nattuwaay ci juróomi tolluwaay avion ak laqatukaay ni mu mënee laqatu ni mu mënee nëbb ci kaw jaww ji ak ni gaawaayam ak ni mu mën a mucc ci ay radar ak Iran nan lañ def ba liggéey xeeti radar yi nga xam ni moo mën a daaneel xeeti avion yëpp mi ngi ci biir ñu tëxëñ pour ngeen xam F-35 mooy lan. gis nga guerre bii xam naa ne avion F-35 yi wóor na de waaw Iran wàcc na fii de waaye avion yi xeexukaay la parce que actuellement nii may wax ak yéen nii Israël songo mi def ci avion yi la ko jaarale xaw ma F-35 yi la waaye yëbalaat na yeneen avion ñu dugg biir Téhéran di dóor te cible yi ñu dóor yëpp dafa dal waaw cible yi ñu dóor yëpp dafa dal moom ngeen gis vidéo bi noonu xam naa ne daal Israël Iran Diouf gis nga li nga wax nii mooy dëgg de yàlla xam na ne Israël tey la gën a taxaw pour faagagal Iran tey jii tey la gën a taxaw non ñi ñooy njaccaar xoolal vidéo bi ma dugal sànq nii rek xoolal Israël lu mu def foofu Israël mu ngi song yi ba léegi ak ay avion yu gaaw sax en tout cas li nga wax noonu si yeneen réew yi comme Yémen moom démb mu ngi woon si dóor yi Hezbollah kay moom laa xamul waaye Israël gis nga Iran warul sax nooyi ci kaw Israël nooyi moo wartul am ma ne la yebal na 70 avions xoolal vidéo bi rek duñ bàyyi quoi te man li ma gën a jaaxal ñoom seen cible yi day dal nii mu leer nga koy gis. Abdul Qadir ñu ngi leen nuyu di la siyaara di la balu xaq rek te damay dëggal li ngay wax loolu li ngay wax laay dëggal ci F-35 yi xam nga F-35 ni ko américains yi liggéey liñ ci daj lañ ci def wax ne moo gën a efficace moo gën a lii moo gën a laal lu nekk di ko coow ko ba réew yu nekk di ci def ay commande pour soxla ko Iran ñëw daaneel ko li mu tekki mooy daraja ji mu amoon sippeeku na kooku mooy benn ñaareel bi itam bu ko Iran daanelee Iran mën na ko jël liggéeyaat ko defaat ca lu ëpp la ci américains yi defoon boobu mooy gën a metti nag ñetteel bi mooy F-35 yi benn soldat la ci général yi ndax li muy liggéey war ko ci xare bi maanaam benn général la ci général yi moom F-35 ci boppam benn général la ci wala ay général lay boole lu ma nangami général lay boole moom nekk ko ndax li muy liggéey ay général yu bari mënuñu koo liggéey moo tax kenn xamul dayo bi mu toll buñ ko daaneelee nag li muy tekki mooy daal nañ ay général ay général yu mag ndax moom général la ci
général yi nga xamee ne moom la américains yi di jëfandikoo pour Iran waaye Iran itam kon rayal na leen général bu mag a mag a mag te mooy F-35. mais nag ñaaw naa njort ci ne Hamza Mossad mu ngi biir Iran man dama gëm ne ci Iran armée iranienne am na ay agent yoo xam ne agent Mossad lañ parce que Hamza boo xoolee assassinat yi am Iran bee ko seetlu en chaque fois guddi lañ koy def te day mel ni danga bu fekkee yaa ngi jàngat dara dafay loolu mënul nekk ñoom mënuñoo dajaloo ci place te amuñu sécurité bu doy loolu mënul nekk ndax duñu ay dof ay borom xam-xam lañ te ay kii lañ quoi ay homme d'état lañ ça veut dire que ku yebu sa ñaaw njort ci biir rang officier yooyu mais am na lu leen di jaay quoi parce que tamit xamal na Israël bu xëyee suba ba ngoon yitteem mooy fu ku mu jàppee noonu fan ngay fanaan ak fan ngay lekk ak fan ngay naanee ñoom loolu rek seen yitte dañ lay topp ñoom amuñu benn yitte bu dul loolu li nga wax na boo ko ci doole mooy dëgg mooy Iran ci boppam jamono yi Amérique di négocier ak moom dina am ak du am ci la Israël ci lañ koy may bunt mi wàcc ay Israël bu song ak ndax ñoom yëpp benn lañ alkufa mi la waahida ci lañ ko ubbil bunt boo xam ne day dem rek songu ñoo ko xoolal ba mu baax laptop a nekk mooy avion yi mu daale avion yooyu ñoom rek ñoo ko moom boo tax maqaala bi Cheikh Saliou Top dugal neex na ma trop mooy avion yooyu ñu doon tiitaroo seen avion sax yooyu F-35 yooyu ndekete Iran daaneel na ci ñaar moom daal li ma la wax rek gis nga àdduna bi nit dafay gëm benn logique ay bu ma dóoree bu ci kanamee du ma am allié day am allié na metti Iran kenn waru ko mën a yëpp ci situation waru ko mën a yëpp donte man wóoluwuma allié benn yàlla xam ne même sax sama xel àgg na ci yàqu ci ay Russie ak Chine yëpp wóoluwuma leen parce que tellement que mooy loolu daal mooy loolu Iran daa yàgg wét ci àdduna bi dañ di jàmbaar ne dañoo yàgg wét ci àdduna li am démb mu ngi woon am seddee noonu loolu buñ ko bàyyi woon noonu man pare woon naa man bu fekkoon loolu dañ ko noonu bàyyi noonu non pare woon naa nga xam ne julli ñu ku yab rek toog sa ruq di jaamu yàlla xaar faatu ñëw nga faatu mais au moins nga dundalaat sax benn espoir benn amal ci xol yi te loolu lañ def ñoom. asalaamaaleykum ñoo ngi ziar waat ñëpp lii de waa Pakistan moom ñoo ko wax moom jaaroon na fi seen ministre de la défense nag ndax mun la Khawaja Asif la tudd moo ko wax lii nag jàpp naa ñoom ñëpp xam nañ ko sax wax nañ ko fa waxati ko ndax li mu wax fii mooy sionistes yi américain ñi nga attaqué Yémen Iran Palestine monde musulman bi ne dañoo war a booloo def ko léegi nag nee na buñ ko defut lii ñuy def Iran ñoom mën nañ kaa def ñoom ñëpp ñu réew jullit yi def yëpp te loolu jàpp naa ñëpp xam nañ ko wax na ko tamit nee na Pakistan mi ngi si côté Iran mi ngi si côté Iran nag ci ay baat wala si ay jëf nee na noppi te salamin nee na jamono ji warut nekk ab option warut nekk lu ñuy tànn daal waaw daal seen waxee daal ñu ngi noonu ñoom comme sentir nañ ñoom seen réew mi mën naa menacer un jour loolu tamit lu baax la fekk ñu ngi sentir ne ñoom saay-saay yi ñoom lay am ak problème baax na loolu moom lu am solo la nekk réew yëpp yeewoo réew jullit yëpp nañ ko yeewoo rek ala kulli xaal jërëjëf. waa information rek ba tey ndax réew mu mel ne Azerbaïdjan mu am ak frontière ak Iran parce que côté yi entre criquet côté yooyu nekk ak Iran macha allah ñu bari sax nee nañ dañ ne Israël am na fa base militaire ñu bari wax nañ ko même si nee nañ secret la waaye moom def na léegi benn communiqué daal nee na moom réewam moom daal du permettre Israël jaar fa naan day attaqué Iran wala bu ma ne Israël Amérique laa si jublu daal Amérique en général wala France ak yéen ndax ñoom la wax daal nee na moom du permettre daal benn dëkk jaar si jawwam foofu naan day attaqué Iran lu baax la nag ndax mu au moins wax na féeteem si côté boobu wala am na tëram kon nag yeneen réew yëpp dañ ko war a def yu war Iran ñu wax ko aussi ndax États-Unis bombardement bi mu def li si bari nu mu tudd sax ci jaww ji la jaar te jaww ji moom ay dëkk fa nekk te amul dëkk nag bu mu war a mën a jaar te dëkk boobu mooy ko digal dëkk boobu da kaa war a wàccee def ko doom te defuñ ko te ñoo war Iran xam nañ leen kon nag ñëpp nag buñ defoon li jàpp naa mbir ma dana gën a mën a yomb Iran mu gën a mën a am li mu bëgg ci sioniste yi ndax sioniste yi moom ay fekkee ay cokkaas la toog seen réew di cokkaas moom loolu moom macha allah ñu ngi jaari ñëpp. waaw moom secrétaire américain boobu
à la défense muy danañ transféré seen lenn ci seen partie défense bi jëlee ko Ukraine yóbbu ko ci Moyen-Orient maa ngi yóbbu ko Israël foofu koy xéwal bu ko defee kële di Russie na profité rek def Ukraine ab dóom def ko dóom rek bu ko defee foofa jeex. nas ngir tuuti def nas ngir tuuti waaye Modou Touré xam nga lu ma neex ci mbir mi loo xamante ni dama yàgg a gis ne mësuñu ko def Israël te damaa gis Iran def ko mooy di ko humilier ci àdduna bi di ko tiim di ko bombardé loolu fa nga xamee ba léegi guerre 6 jours moo amoon benn songu loon sax mais maa ngi dégg sax ku naan Hamas yaakaar naa yow la c'est vrai mais bu Hamas sax wute naa moom ndax waa Hamas booba dañu bàyyi ba Israël organisé li ñuy tuddee Rif Party xam nga am na piscine party am na Rif Party mooy guddi gi góor ak jigéen dem ci àll ba di fekk maanaam ñuy fekk ci piscine bi yooyu dëkk yi ñoo ko daan def ay Mbuur ak yooyu amuñu Rif Party ci àll ba lañuy dem di fekk matu nañ 6000 jamono boobu feet googu ni mu réyee ci ñoom seen leen bettee mais bii tiim ko di sotti toog sa avion bu jógee ñu wàccee ko maanaam di bombardé Israël di subir bombardement te man la war a demee maanaam Israël moom maanaam waratul sax waxuma ne existé mais Israël dafa dul am fit te lii moom yii ñuy wax yëpp dañ koy day jéem a tiital ay diw dina ci dugg yàlla xam ne benn réew di ci dugg xam nga fenn rek laa ragal moom mën nañ fa dem mooy di négocier di seet lu naxee Iran loolu moom mën nañ ci yegg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh jamaatul islah bayna naas ngi leen di nuyu di leen ziar sëriñ Alpha yi maa ngi toog fii waxtaan yi de am na solo lool mais information bi nag mooy bi ma xaw a jaaxal ci suba ak léegi li ñu ne Israël daal mu ngi sàkku waa Iran daal di taxawal dóor yi ñuy dóor contre ñoom te it États-Unis ñoom ñu ngi wane ne Iran ñoom ñu ngi wax ne négociation yi weesoogul waaw lii daal da ngay xaw a yéeme parfois xaw ma ci information yi xaw ma daal ci communication xaw ma daal mbir yi daal doy na waar xam naa ni guerre daal wax dëgg yàlla ay gàllankoor ak lay indi ndaxte pétrole bi pour l'instant ni bari bi yéeg na waaw yéeg na bu baax a baax yéeg na ci 14%. waaw doy na waar mais daal Iran ñu ngi leen di jaajëfal bu baax moom daal wane nañ seen njàmbar wane nañ ne duñ yaafus def nañ loo xamante ni benn arab sañu ko xalaatu sax nag waaw yàlla bu leen kàttanal Palestine it yàlla taxawu leen wax dëgg yàlla ba jullit ñi fa nekk moomaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax. sëriñ Mountaga Amadou parfois xibaar day am tanaaxut xibaar waaw parfois nag dañuy rawante ay fan moo tax ak heure gars yi buñ ko boolee parfois mooy xaw a mel noonu fii nga Amérique comploté bi mu def ginnaaw ba mu ko taxalee ne Israël moo ko def moom dafa jàppoon ne Iran moom daal def na ko nekk na à genoux daal Iran daal dara desitu ko pour moom te li mu def yëpp seen base yi mu def yëpp ak yàqute bu ndaw rek bu yàqute bu limité moo fa am leneen luñ ci wax nag ay technique la waaye yëpp rek dañ gàllaat rek waaye amul yàqute bu kii tax bañ songee premier song gi rek jàpp ne àdduna tukki na ci kaw waa Iran ci la Israël ak Amérique laay wax sax ñoom ñoo def benn communiqué ñu ne waxtaan daal moom weesuwul Iran na bañ a def benn résistance daal kum daal na jébbalu bu jébbaloo kon daal dèjà ñu continuer waxtaan bi waxtaan boobu nag buñ ko continuer kon comme daal dara du xew daal ndax ñoom dal nañ seen kaw puis mënul dara ne ñëw jébbalu ñu waxtaan lenoon bañ isaan ñu waxtaan ko si doole daal loolu lañ waxoon bañ waxee loolu rek ay heure Iran ne moom waxtaan googu mu doon def de ne moom da siy waxtaan ak Arabie Saoudite États-Unis kon moom sax génn na si kon Iran waxtu mbiru waxtaan de Iran man jàpp fatuma si àdduna dana seqaat beneen table sax ne day waxtaan ak États-Unis si ay waxtaan jàppatuma ko ñoom waxtaan bi nga xam ne cadre bi nga xam ne moo leen seqoon ñu war see waxtaan ñoom dañ see génn carrément ku si génn kay moom bu la nit waxee ne moom dafa woote waxtaan loolu ay caaxaan la ba pare européens yi ñoom ñu woote nag mbirum retenu démb nañ def ñu ñëpp naa seq
nañ def retenue Iran yow defal naa ko yow doon nañ la waaye bul fayu Iran ne moom du wuyu sax kenn ku koy woo ay France naan ko mbirum retenue mbirum naafeq yooyu Iran foofu la nekk Iran daal foofu la nekk Iran boo waxee loolu nag Iran su ngoon kon moom passé na lañ ko doon wax naan jébbalul te ñu continuer waxtaan waaye Iran sa guddi ga dafa dem attaque ji attaque boo xam ne musta am te avant muy attaque yi aussi Israël bombardier yi mujjoon a indi da kaa wàccee ñu am beneen gàcce mu attaqué Israël dama def fa la fa def wax ji daal lii moo si nekk li si des yëpp nag mbirum propagande la daal mbirum propagande la waaye man Iran gëmatuma ne dana dem si ay table de négociation di wax ak ay naafeq ñoo xam ne yow bu ñuy waxtaan ak yow sax ñu lay teg paaka si ginnaaw waxtaan gëmuñ ko c'est juste pour gagner du temps après mën laa bett loolu la wante loolu Iran xam na ko ñaan gi nag am na solo yàlla nañ yàlla jàppale wax naa ko léegi parce que ñooy seul les pays yi nga xam ne dignement ñu ngi défendre seen pas-pas te mooy l'islam di pas-pas bi ndax l'islam la ak dignité nag passé na l'islam ala kulli haal jërëjëf